asalaamaaleykum mbokk yi janoog ñun fii ci seen chaîne sunu label TV ci xolu Sénégal di amati mbégte rek ajuma bu ne jàkkaarloog yéen ci seen émission waxtaan ak askan wi di remercier équipe bi ma àndal di remercier fidèles téléspectateurs yi merci encore une fois ci seen retour ndax émission bu ñu teg rek macha allah di ngeen ko safoo di ngeen ci jàng ba pare dinañ ñu am tout le temps ay retours yu positif ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax ni may defee rek saa su ne di diital nuyoo bi ci bépp kilifa diine bépp kilifa aada sénégalais yi ngeen nekk fii ngeen nekk ci diaspora bi étranger foo leen munti toll nuyu nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn. keroog indi woon nañu thème bu am solo muy ndaw ñi ak jamono mag yi ñu tombel macha allah retour yi bëri woon na mu fekk ni thème mu actualité la suñu ko mënee waxee noonu ngeen laajtewaat ko ñu indi laajte deuxième partie. ni may def rek ànd ak équipe bi saa su ne ku ci mel ni oustaz Taha Diop la Fatou ñu dalal tey nag ñaari gan ku ci mel ni Doudou ñu ngi lay remercier bu baax ci sa teewaay ci émission bi ak Khalifa Ababacar Ndiaye qu'on ne présente plus l'homme du 20h Doudou ma bàyyi la d'abord nga nuyonteeg téléspectateurs yi ñuy seetaan. merci Penda salaamaaleykum téléspectateurs yi salaamaaleykum ñu ma bokkal plateau Doudou Ndiaye man monteur laa fii ci sunu label. kontaan li si di rafet aussi ci li nga ma invité ci waxtaanu askan bi lu ma rafetlu la daal di ñaan yàlla aussi xam naa li ma fi wax mu servir te jëriñ merci beaucoup. Inch'Allah merci Doudou. Khalifa Ababacar Ndiaye l'homme du 20h. tey moom dama la gaaw a daw dabi gaaw balaa muy ñibbi. vraiment am na solo lool mbégte la ñu teew ci émission bu mel nii waxtaan ak askan bi. comme ni nga ko waxee rek nuyu ñu seqal plateau waaye tamit say téléspectateur am yaakaar nag sunu xalaat ci li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee. dina jëriñ ndaw yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan bépp sénégalais. jërëjëf la Fatou. Penda maa ngi nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan chaque vendredi 20h30 oustaz Taha maa ngi lay ziar di la nuyu Penda di nuyu suñu invité yi donc comme ni nga ko waxee. font partie de la maison aussi muy Doudou ak ni nga ko oowee l'homme du 20h notre journaliste international Khalifa Ndiaye. Oustaz Taha. macha allah jërëjëf Penda alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu jaar fi ñëpp jaar rek ñu leen nuyu wax ñu janoog ñun asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi mu rogalaat ci way jur yi ñaan sunu borom yàlla na la guddal seen fan jaar ci nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom it su 20h jotee aljuma dañuy kale ànd ak ñu ci waxtaan ak askan wi duñ ca yem waaye ni nga ko waxee léegi Penda léeg-léeg sax ñu déglu ci dara jokkoog téléphone ci ñun wax détaillé ñooñu it xam nga day wane ne kon émission bi am na solo ci ñoom ba dañ koy suivre te li ci ëpp léeg-léeg ay kilifa la ñuy doon ñu ñaan sunu borom safoo googu yàlla na yàlla saxal ko ñaanal nag sunu label yàlla yëkkati ko tàmbalee ko ci directeur Hadj Makhtar Sylla ñu ziyaar ko ndokkeel ko ñaanal ko yàlla na yàlla taxawu ay mbiram taxawu personnel bi yëpp ñaan sunu borom kaddu yi ñu fi bëgg a yëkkati yàlla na yàlla jagal ko nuyu nag ñu ko seqal ñëpp ci jataay bi tabarakallah Khalifa si Babacar ñu nuyu ko nuyu bu baax Doudou mi ñu janool waaye nuyu Fatou la société ñaanal ko yàlla ndeysaan yàlla na yàlla dimbali leen benn dañu delloo si waat ci kàddu gi ñaan sunu borom yàlla na yàlla ubbi làmmiñ bi fecc ci xel mi ba kenn ku ne li mu fiy wax doon njëriñ ci àdduna bi waaye doon njëriñ ci njaboot gi waaye doon njëriñ sax ci wéy yu ñuy déglu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf oustaz comme ni ma ko annoncé woon plus tôt thème bi nag laal na actualité dafa yaakaar ni que ci jamono ju ñu tombel baax na ñuy def taxaw seetlu ni ko oustaz bi waxee saa su ne xëy na du ma ne sax dañuy yedd kii que ce soit mais tegaat base yeeg valeur yi ba ku ci nekk bañ a sanku xale yi xam aussi ci ban yoon lañ leen teg mag yi war a accompagner tamit ñu accompagner comme il se doit comme je vous ai dit tout à l'heure indi woon nañ fi d'abord thème bi ñëwoon nañ ci lu bëri ak yeneen gan ma bëgg leen laaj seen avis yéen ñi tey ji nan ngeen di qualifier xale ndaw ñi tey ci réew mi ak mag ñi ban différence tey ji par exemple du nga mën a def entre ndaw yeeg mag ñi. waaw Penda merci beaucoup man di rafetlu aussi ci question bi man nag damay taxawaayu ndaw fii te
peut-être sama xalaatu ndaw lay wax ndax man déjà pour man problème bi respect la d'abord xam nga nit da ngay respecter d'abord sa bopp amul mag amul ndaw parce que su fekkee da nga am respect ci sa bopp ba pare defe naa dafa am yoo xam ne doo ci luñ la ci sax tudd wala doo ko jëfee daal dëgg la nag mag yi dañ ci am part de responsabilité mais xale yi dañ ci am part de responsabilité ku ci ne parce que ku ci ne boo xoolee muy mag muy ndaw boo ko xoolee ci sa bopp xool li ngay bañ li nga bëgg loo bëggul ku la ko def ak koo ko def defe naa buñ ku nekk doon xalaatee noonu soxlawul sax ku nekk di wax nit ki defal lii wala bul def lii benn ñaar mooy aussi nit ki boo ko juree aussi du danga ko naan bul def lii baaxul rek yam ci nit ki soo ko naan bul def lii baaxul da ngay argumenter lan moo tax baaxul citer ay exemple jox ko conséquences yi fii ngay mujjee lii mooy mujjee te yow aussi li nga ko naan baaxul yow bul ko def mu koy gis dëgg la nag nit yi kilifa yam nañuy yar seen biir kër yi parce que kenn bëggul jur sa doom mu mel mu neexul même yow soo amee noo mel sax di nga bëgg sa doom vraiment bañ a mel ni yow loolu dëgg la am na lu ngay jàngat ci biir kër gi ak li ñuy jàngat ci biir mbedd bi mais aussi boo jëlee sa doom nga xamal ko ne ko yow ci xeet bi nga bokk yow lii daf la jomm yow lii waroo ko def déjà mu fier ci fi mu bokk ak situation bu mu mënti nekk condition sociale bu mu mënti dund mais mu fier d'abord ci papam ak yaayam ak ci famille bi mu bokk defe naa am na yenn yoo xamante ne soxlawul sax nga koy wax man ci sama xalaat bu gàtt noonu laa xalaatee. Khalifa. man dama koy delloo ci biiru société xam nga tey bi ñu tàmbalee léegi ñun ñëpp li ñu nuyooyee rek. ak ni oustaz nuyooyee da ngay sentir ay mbir da ngay sentir la maturité da ngay sentir l'éducation religieuse. da ngay sentir tamit benn yar. te pourtant dañoo départ rek ci ay kàddu mooy wane ne différence ndaw ak mag maanaam royukaay la kii dalaa jiitu ci àdduna am nu mu doxalee yow ndaw bi bu dee ci lu baax la tegu war nga cee mun a xool sa laaj jàpp naa ne mooy loolu mooy différence su ndaw tey ak magu ëllëg li ñu wuutale dafa bari lool maanaam contexte yi bokkut ni ñu yaree woon bokkut ci li ñuy dund tamit suñu méthode objectif u àdduna bokkul xam nga bu njëkk famille sénégalaise dafa doon papa yaay doom bàjjan dëkkandoo yooyu ñëpp dañ doon participer ci éducation xale bi léegi nag famille bi largeoon démb fi mu ne nii dafa nucléaire dañuy dëkk sa dabar sa doom jeex na bu amee kenn ku ci rax bon lay doon souvent bon boobu sax muy occuper éducation xale parce que yéen bu ngeen xëyee dem liggéey muy ku góor ki muy ku jigéen ki bon beneen éducation bu feneen moo nekk di surveiller say doom entourage immédiat boobu noonu bu fayiree mu dem école dajee faak yeneen culture yeneen éducation yeneen gisin ak yeneen doxalin mu am leneen lu mu def ci moom mu dem ci mbedd mi la même chose mooy reproduire bu ngoonee bu ngeen dajee ci kër gi amu leen jotu yenn affinité yi yenn correction yi nga def ko li ñuy tal rek mooy def nga sa exercice jàngi woon nga tey ndax xale yi lekkoon nay jeex na xooluñ ndax biñ xëyee julli nay tisbaar bi julli nay ko daje nay mag ak mag ban comportement lañ am yu mel aspect yooyu yëpp bu duggee maanaam chaîne bi lu ci défaillante rek dafay am impact ci dundin nu nit ki te xale moom mooy màgg rawatina nag jamono yi comme nekkuloon benn suñ objectif fu àdduna fi mu ne nii ndaw bu nekk moo leen tekki maanaam tekki dañ ko gisee mooy am bien matériel tekki nekkatul léegi dund ba génn àdduna pattuloo laagawuloo loruloo doomu jàmbur waxaluñ la lu ñaaw man amoo fi woy woo xam ne du fay ba mukk mais léegi tekki mooy lan am nga Range Rover am nga kër am nga yenn situation yi am nga benn tur bu fekkee nag mag ñi loolu lii moo nekkoon seen objectif de àdduna yow mu doon lii mënu leen bokk ni ngeen di dundee te malheureusement nag la plupart bu ñu waxee ndaw Sénégal ndaw àdduna bi yëpp objectif yooyu la ñuy am ci àdduna moo tax différence bi dafay doon conflit de génération directement xam nga rapport yu mel ni kër gi dañoo woyoon loolu je pense c'était en 2005 conflit de génération papa ji langage bi muy utiliser ak doom ji langage bi muy utiliser c'était tellement dafa moon fossé bi dafa magoon ba nga xam ne yow mënuloo comprendre
kii li muy wax sax bu waxee langage yow doo dégg li mu wax c'est comme si làkkul olof ak pourtant sa doom la olof lay làkk mais am na écart ci yéen ñaar ci seen jamono ba nga xam ne mënatu leen tolloo niveau fi ngay waxee ak fi muy waxee du doon benn te loolu rek yar bi dafay commencer doon loo xam ne lu métti lay doon. tout à fait merci Khalifa Fatou lan ngay rebondir par rapport ak jàngat bi mu jàngat tey ci société bi. kan Khalifa ce journaliste international. man duma d'accord ak moom. parce que je me dis que magu yu avant ak xale yu léegi ci société bi c'est la même chose juste que comme ni ñu koy waxee jamono avant ak jamono léegi duwul benn moyen de communication yu am léegi ak yu amoon avant du benn avant peut-être téléphone amul woon après le téléphone fixe ñëw. après le téléphone portable doog a ñëw WhatsApp amul woon réseaux sociaux amul woon est-ce que tu comprends donc yooyu yëpp amul woon mais li xew jamono ji moo doon xew jamono ju yàgg ji viol fii lañ ko fekk homosexualité fii lañ ko fekk est-ce que tu vois dañuy déglu suñu parents yi ñu koy nettali des fois est-ce que tu comprends ay mbaxalu góor jigéen fa la jógee est-ce que tu comprends donc ñaawteef aussi ci biir kër yi fii lañ ko fekk surtout bu fekkante ne comme ni nga koy waxee nous étions une famille élargie boo xamante ne papa yaay doom bàjjen nijaay foofu lañ doon defee aussi ñaawteef bu nekk ci xale yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir kër gi donc ak modèle bu mu mën ci doon muy famille nucléaire wala famille élargie am na c'est bien fait am na aussi li nga xamante ne moom mooy conséquences néfastes yi aussi est-ce que tu comprends actuellement comme ni nga ko waxee nee nga papa bi day liggéey yi yaay ji liggéey yi peut-être c'est la bonne qui fait l'éducation am na ñoo xamante ne tey jii nii seen papa day xëy seen et pourtant ils ont une très bonne éducation parce que même bu parents yi ñibbisee même bu fekkante ne benn 20 minutes 30 minutes la ñuy accordé sax xool seen doom waxtaan ak ñoom aussi pendant les week-ends dañ koy def c'est pas ça le problème mooy le modèle qu'on nous a vendu et ça vient de l'État société bi ni ko jiite yaree noonu rek la mën a mel on nous vend quoi yaa ngi xool léegi ci série yi lan lañ lay jaay appartement yi papa yaay doom benn doom sax à la rigueur avant du temps de théâtre kat yu fi nekkoon je sais pas ndax mën naa leen tudd Penda ou pas voilà donc ñoom c'était toujours la famille élargie et tu vois c'était toujours autour du bol et tu vois c'était toujours ndekki ñu jaay la li nga xamante ne moom mooy la culture sénégalaise li nga xamante ne moom mooy les traditions li nga xamante ne moom mooy les valeurs yi nga xamante ne à travers seen sketch yi dañ ko doon véhiculer dans la société actuellement c'est pas la même chose li ñuy jaay mooy famille nucléaire comme ni nga ko waxee papa yaay doom benn doom à la limite bu bëri ñaari doom la teg table à manger est-ce que tu vois si sketch yi def seen i ay croissant est-ce que mos nga gis actuellement une question kenn koo xamante ne dafay sketch di teg fonde c'est très rare actuellement wala bu tegee fonde il est considéré comme étant le pauvre est-ce que tu vois ki teg ay fromage sur son kooku la ñu considéré comme ki nga xamante ne moo am donc c'est le modèle qu'on nous vend qui fait que tey aussi ndaw léegi ñi ñoom loolu la ñuy gis loolu la ñuy roy suñu mag yi fi nekk certes c'est pas tout le monde mais ñi nekk ay royuwaay ñi nekk ay comment dirais-je des gens yoo xamante ne da nga leen di gis naw leen bëgg a mel comme ñoom bëgg a arriver ñoom au point bi ñu arrivé bëriwul tey jii nii un exemple ki nga xamante ne moom moo samp kër gi muy monsieur Matar Sylla faut que tudd tu es fier nga tudd ko dañu waxante dëgg amul kenn koo xamante ne xanaa nga doon noonam mais bu fekkante ne dëggantaan da ngay wax rien que pour être honnête faut que mun ci tudd tu es fier nga ne man ci boitam laay liggéeyee wala ci mais ñaata personne lañ fi ñaata personne am na ñu bëri ñoo xam te ne ci fi ñuy liggéeyee la mais boo leen tuddee duñ la maanaam voilà duñ la nawloo et tu vois parce que boo leen tuddee rek am na luñ ko gàkkal luñ ko tegal et tu vois donc mag yooyu aussi buñ ko amulee fan ngeen bëgg xale yi aussi roy leen dañ leen di roy ci seen yu kii yooyu noonu ñuy def non ay magu royukaay la ñu amul li nga wax ni mun na nekk dëgg mais man fi ma dul d'accord ak yow mooy wax ne jamono ji liy xew amoon na ci jamonoy mag yi maanaam 60 ans derrière fii moom li ñuy wax ci tubaab on ne va pas réinventer la roue loo fi gis rek amoon na fi mais proportion yi ñoo nekkul benn xam nga léegi nga wax lu mel ni viol lu mel ni ñaari tur yi lu mel ni leneen ak leneen loolu lu bees tàq la ci li ëpp ci société sénégalaise xam nga ñun dafa am niñ doon dundee dafa am loo xam ne xam nga démb bi dama toog di xalaat ma ne ñun biñu nekkee xale comme da nga doon jàngi daara dañ mos di jàngi daara mais comme ay xale rek bu ngeen wàccee ci yoon bi di ngeen foo dóoranteeg yu mel noonu mais ñu amoon ku ñëwoon vacances suñu kër comme ci yoon bi noonu comme moo xawoon mag sama mag yi tuuti mu am comme ci doon xaw a sonal tuuti mais imam bu quartier boobu noonu moo romb di àtte
bi muy àtte ki ñëw vacances suñu kër am na benn comportement boo xam ne daf ko xool rek ne ko yow moom doo doomu Njaay te pourtant comme deret la ñun ñëpp pourtant ñoo niroowul mais daf ne ko yow doo doomu Njaay bon am na benn image bu suñu kër doon reflété ci wàllu éducation xam nga dafa am loo xam bu nekkee ci yow ñu won la ne Doudou wax na ko ci ay kàddoom am na loo xam ne nekkut nit gis la nga bañ koo def mais da nga kersa lay doon sax sa diggante yow ak sa waajur pour nga doxalee lu mel noonu xam nga tey ki nga yendoolul ci kër reer moo leen boole te mun ngeen sax bañ a reerandoor faayam mënoo koo gis ba koy corriger ci boolu lekk rek am na lu ñuy rectifier xale ni muy jàppee bool beeg ndax dina wax ak ndax dina utiliser téléphone am yu mel noonu bon proportion yi moom jamono ji méngoowul benn yoon. mais jamono avant on était combien de millions de personnes la population sénégalaise ñaata la woon. waaw ak actuellement. on est combien société bi kenn du d'accord ak moom. bu ñu fi toogee c'est pour trouver solution n'est-ce pas. solution bi d'abord mooy xam nga lan. différence démb dafa am. tey am. la woon démb du tey. situation dafa évoluer. dañuy jéem a xool nan la ñuy adapté wu. ci dundinu tey bi. bu njëkk c'est vrai table à manger amul woon. yi ngay wax comme catholique léegi que genre yi fu tubaab la ak yooyu amul woon. xam nga mais bu njëkk mag yi dañ doon am kër yoo xam ne xaw ma ñaata hectare la. 10 000 personnes mën nañ ci dëkk. léegi espace dafa amatul sax da ngay am ay appartement yoo xam ne 2 personnes wala 3 personnes moo fi nekk. peut-être bu ñuy jël dara ci démb xam nga lan la ñuy jël dara ci démb. démb dafa moom sutura moo fa amoon. c'est ce que j'allais te dire. sutura dafa amoon da ngay xamal nit ki lu bon sax. doo ko wax nga sutura ko te même sax soo koy wax dañ koy xool ni ñu koy waxee. normal ko. ban façon lañ koy waxee. régler problème bi te keneen ak keneen du ko yëg. loolu peut-être bu ñuy copier ci démb. si la ñuy copier mais soxna si suñu doon dellu ginnaaw kon kenn du avancer. su fekkoon dañuy toog juste ci li xewoon démb rek. ñu yem ci stade démb rek. mais avancement du am. adduna dafa dox. dañuy jéem adapté wu ci ni mu demee léegi. ni mu demee nag léegi dëgg la di jël sof ci démb. boole ceeg di am bees parce que nit da ngay juddoog sa xel. n'est-ce pas. man peut-être Khalifa leen la si li mu wax sànq ci affaire kii doom da ngay am jotam. ak loo mënti def sa àdduna. da ngay am jotam. jotam mooy di seetlu sa doom. di xool comportement am di dégg yi muy wax. parce que am na yoo xam ne du ko jëlee ci kër gi ci biti la koy jëlee. boo jëlee sa doom par exemple mu dëkk ba pare aussi environnement day déterminer ci day jouer ci éducation. soo jëlee sa doom bu fekkee koñ boo xamante ne ñëpp 18 heures ñëpp dañuy génnee seen doom yi ñuy foo yow nga ne sama doom du génn di foo dama koy téye parce que bëgg moom mel ñoom déjà yow isolé nga sa doom. doom xarit ci koñ bi. du génn day obligé toog ci biir ruxam. muy indi peut-être muy seetaan télé wala muy gis leneen wala parce que tamit nit la ko xam nga man pour man lii door ci doom mooy da nga koy xamal ne ko lii mooy réalité lii dafa am. saaga ndey am na wax bu ñaaw am na def lu bon am na mais yow waroo koo def ndax xeet bi nga bokk gëmal sa doom dafa war a fier ci di bokk c'est pas parce que kii daf koy def que dama ko war a def sa doom mën na sax bañ a copier ci yow ne ko man sama jeunesse lii laa def baaxu woon ci man moo ma yàqal lii ak lii ak lii yow éviter ko xam nga parce que kenn xamul sa ëllëg mais xam nga Fatou fu ñu gën a dugalee mooy moom dafa bëgg a wax ne dafa am politique bu ñu jaay. xam nga doonte tey télé am na téléphone am na mondialisation maanaam am na leneen lu jógee ci dëkku tubaab yeeg yu mel noonu dugg ci Sénégal. mais bu fi fekkee base. bu fekkee yow nga xam yow yaay kan bu fekkee nga xam benn éducation. di nga confronté wu ak loolu ba yow maintenir sa identité. waaw je suis d'accord mais quand je suis la logique de Doudou ku ne appartement kër yi léegi dañoo xat. donc du genre avant kër yi dañ doon yaatu et que kër yi dañoo xat léegi mooy que ni moo tax ñuy teg table à manger. non forcément. parce que Doudou ne autant pour moi. Khalifa nee na autour du bol. il y avait des valeurs yoo xamante ne dañ la ko doon jàngale ci autour du bol. mais ci biir table à manger sax mun nga may jàngale. ku nekk teg sa xam nga. boo waxee loolu xam nga contexte bi sax du table à manger ak bol contexte bi mooy daje bi. waaw d'accord na da ngeen na maanaam àdduna moo avancé. Doudou moo ne àdduna daa avancé. d'accord c'est normal moo tax ñu andi table à manger. andi leneen ak leneen. changé waat kër yi. loolu c'est normal. kenn gorantewu ko mënu cee ñàkk.
waaye xam nga la mooy problème bi est-ce que bi ñu changé kër yi dafa war a changé suñuy jikko loolu lañ war a laaj ak suñuy habitude ndax bi ñu changé bool bi ñuy añee dafa ci war a jaare waale changé waale jikko bi loolu lañ war a laaj non mën nañ changé boolu añ te du changé jikko parce que du ci boolu añ mooy jikko bi du toog table à manger ci la ñuy amee jikko du toog bool yi ci la ñuy amee jikko noonu nit mooy am lu muy bañ ak lu muy bëgg d'abord mais ginnaaw bi mu xamee fan la jëm ñun faaw ñu xam ni dañoo amoon ay waajur sa Fatou li ngay wax naan maanaam la xewoon démb xaw na tey d'accord mais li xew tey amul woon démb comme lan Fatou nii mbon nii mu fisi nii waaw vraiment non Fatou nañoo de xale bu jigéen ñi may taxaw nii wax mbon àdduna ñëpp dina dégg loolu amoon na bu njëkk Fatou yonent bi biñ koy misaale kersaam am Cheikhul Hadji Malick bi muy bind ci kersa yonent bi xam nga lu ko misaal def ne comme xale bu jigéen bu amagul jëkkër foofu la teg misaalu yonent bi biñ ko waxee yonent bi kersaam nu mu toll mu ne xale bu jigéen bu amagul jëkkër ni kersaam di toll noonu la yonent bi kersaam toll mais est-ce que El Hadji Malick tey bu del siwaatoon di misaal ndax dina misaale ko wala bëgg a wax dama bëgg maanaam ñu xam bu baax est-ce que bu del siwaatoon tey ñu koy laaj misaalu yonent bi ci kersaam ndax da koy dóor tey ci xale bu jigéen bu amagul jëkkër est-ce que yi amagul jëkkër tey dañoo am kersa moo tax man la Fatou li am tey amul bu njëkk da ngay d'accord fu ñu ci dugg nag mën naa la ko wax jegewu ko sax mais kersaa ngi fi ba léegi oustaz d'accord waaye yëg nga ni xale bu jigéen bu amagul woon jëkkër bu njëkk da doon am kersa ba tax bu ñuy bind ci téere yi dañ ko koy misaale ne ku ëpp kersa ci àdduna mooy xale bu jigéen bu mësul am jëkkër waaye Fatou tey laa wax léegi nag ki amul jëkkër gën a ñàkk merci beaucoup tey bu ñu ñëwoon sens contraire bi la non Fatou léegi pour jaayoo tey ñuy dindi non xale yu jigéen yi moom am nañ kersa moom xam nga ñuy wax kersa mooy pudeur beeg lu mel non mais am nañ pudeur quand même ñi am jëkkër xanaa ñàkk respecté sa bopp. xanaa ñi am jëkkër bi day non commencé mais ci sa xale yu bopp. jigéen yi xam looy am nañu rus. kersa mais xale jigéen yi amul jëkkër li ñu ñeme léegi ñi am jëkkër sax ñeme waa mais Khalifa ça dépend rek comme ni ma leen di wax rek li fi mës a am tamit amoon na avant mais tontu bi Oustaz joxe mooy bu baax bi mooy lépp lu fi lu li amoon démb bi li am tey waaye li am tey moom amul woon waa d'accord loolu oustaz moo ko wax du dëgg kay voilà mais dama ne lépp lu amoon tey jii nii amoon na avant mais avant ñaata la ñu woon avant lan moo nekkoon moyen de communication yi est-ce que tu comprends avant nan la nit waroon a mën a par exemple nga def tey dara à la minute tey est-ce que tu vois presque àddina bi yëpp yëg na ko amul woon parce que moyen de communication yi ñoo bokk mais est-ce que du ko loola taxoon ñu baax loolu lay bu yomb la est-ce que du ko loola taxoon ñu baax waaw mais ba tey peut-être c'est possible moo tax ma ne leen lay bu yomb la xam nga non li ëpp dañ masta yomb Khalifa non moyen de communication man dama jàpp ne nan moo koy am lay bu yomb dans le sens où derrière l'esprit de la personne est-ce que l'intention c'était pas aussi de le faire savoir après c'est facile bien sûr de se cacher derrière son téléphone et de balancer mais loolu koo xamante ne loolu jomb na la doo ko def quel que soit tey ji ko jàng yi ngay am doo ko def Penda d'abord ñun ñii sax Penda ñun ñii sax di yor téléphone di ko partager moom laa lay wax yéen ñi doo ko partager maanaam ñun ci boppam ki partager ci boppam lu bon am na ndayam laa wax bi muy toll ni moom ñemewul loolu waaw mais parce que oustaz ba léegi dina am ñu ko dul ñeme oustaz ba léegi dina am fii ñu ko dul ñeme parce que boobu yaayam yor téléphone dama ne am na ko am liñ ko yare ñemewul partager bu bon waaw mais parce que yaayam amul woon téléphone entre ses mains moom dafa am téléphone entre ses mains yaayam bu ko waxul ci téléphone yi dem na ci marché bi nettali ko xale waaw mais marché yi dañ doon nettali ci marché yi parce que forme de communication la rek nettali léegi moom daawul ko nit xam nga bu njëkk ba tey par exemple ci àll bi bu benn fas biiram daan métti mais dañ naan benn soxna soo xam ne xamul góor moo koy jéggi léegi nag ci télé ngay dégg par rapport actualité bi fi xew maanaam jigéen mu amul jëkkër di assumer xamam góoram du yem sax ci kenn waaye ci ñu bari maanaam bañ expliquer ay termes loolu bu njëkk non kenn moo ko bàyyi noonu xam nga wax soulevé nga fi léegi mbiru théâtre xànju ak lu mel noonu histoire boobu ñëpp xam nañ ko bon xam nay virginité fi mu tolloon jamono doon valeur ñu ko doon théâtre léegi nag kersa bi nekkoon ci nit yi bu njëkk moom la nit yi amatul xam nga ne am nga une solution alternative bu ko mais tout le monde n'était pas vierge aussi ci temps boobu noonu mais Fatou bu njëkk boobu noonu amul sëy bu ñuy takk te laabaan amul te boobu munoo dem directement pharmacie nga régler ko
dëgg la boobu boo xooloon Khalifa tamit oustaz tamit mënu leen wax ne que jamono avant jigéen ñi fi nekkoon ñëpp ñu leen di maye sëy ñooñu ay vierge la ñu woon quand même bu leen ñu servir loolu la mais lan moo tax ñu wax naa léegi ñu inventé la nangam maanaam lépp lu fi amoon moom waaw amoon na bu njëkk kenn waxul amul mais la may bañ mooy waaw kay mais bu leen tollale quoi damay bañ nga tollale leen maanaam bul tollale loolu yàqute tey la am lu tax ñuy wax baatu yàqute tey la am mooy tey la fis xam nga tax waxuñu bu njëkk lii ngay wax ni du ñëpp nekkoon vers non demeewul noonu dama ne tey fi ñu toll ñun ak fi mag ñu tolloon bu njëkk bokkul ñun tey lañ gën a ñeme def lu bon te amoo ci looy ragal mais faatu bu njëkk nit sax kuy def safaat am na looy ragal. d'accord naa mais c'est que xale yi tamit fit gi ñu am xam nga non moom mbaax moom comme ni ñuy wax olof danaan fu ndox doon taa xaw ma bés boo fa demee tamit fekk fa tepp suñu tepp yooyu faatu déglu ma suñu tepp yooyu lañ bëgg a yàq voilà non duñ ko yàq ñun ñi amoon asug néew lu ñuy bañ déglu ma wax la de dama ne nañu seetlu baax dama ne ñu amoon asug néew lu ñuy bañ ñooy bëgg a yàqule parce que ñoom la àdduna bëgg a jël kidnappé leen ci li biir ñaw leen sax mais depuis sànq ba tey boo wax exemple da ngeen naan xale yi léegi yi affaire bi du xale yi léegi da nga naan nitu léegi waaw nit ñi la muy mag ak muy ndaw xam nga parce que dañ ko wax xale day copier mag xale lu mu def rek dafa fekk daf ko fekk ba pare lu mu mag yi def ba pare la ñuy répété waat rek est-ce que du mag yi aussi ñoom ñoo war a delluwaat à la raison ñu xool seen comportement Sénégal en fait dañu war a delloo rôle yi ku ci ne li nga moom mag xam ne kilifa la mu jël cëram xale xam ne xale la mu jël cëram c'est normal parce que kilifa boo comporté woo xale ko mën ko ne ko sa kilifa la mu delloo la li nga am soo ko comporté woo moom am moromam mu tontu la contre morom et puis même en travers le respect gis nga duñu naan wax tout le temps bu njëkk bu du sax bu njëkk ba léegi quand on éduque avec l'exemple c'est facile de donner des leçons de morale de gauche à droite da ngay wane exemple nit ki bu fekkee ni doy na ko li nga ko wan xëy na mën na copier loolu mais je suis désolée effectivement tey ji benn ndaw di dal mag wax lu ko neex wax naka sudul noonu am audace fit bu toll ni jàkkaarloo ko réew àddina di wax lu ko kii si derrière aussi mag boobu amul maturité da ngay topp xale kii nga naan da ngay topp xale bi ba mu sës defanteeg moom xaaral ma tontu ko mais fu ñu jëm Penda aussi xale boobu wax comme ni Doudou wax c'est parce que dafa gis mag yi di waxee noonu comme mu am audace waxee noonu exemple bu simple da nga daan dugg ci biir kër yi Penda parce que comme je dis rek lépp ci biir kër yi lay commencer doog a génn ci mbedd bi est-ce que tu comprends boo doon wax ak sa kilifa da ngay sëgg ñun société sénégalaise loolu lañ xam peut-être dans les autres dans boo demee ci beneen société boo wax ak nit ki sëgg signe de kii la de faiblesse wala culpabilité da ngay jàkkaarloog nit ki mais fii nii Sénégal li ñu xamoon mooy booy wax ak mag da ngay sëgg signe de respect est-ce que tu comprends mais bu fekkante ne tey jii dañoo dem ba xale ñeme est-ce que tu vois mais mag yee ko ñeme loolu tu sais pourquoi da ngay gis mag bu def lu ne weng Penda loo xamante ne yow lii tu te dis que ni cette personne là dañ ko war a punir voilà du moom déjà du moom moo ko war a def mais puisque def na ko dañ ko war a jël comme exemple punir ko pour me servir exemple d'autres personnes mais dañ koy yëkkati daganal mag lu mu def daf ko war a def waaw est-ce que tu comprends mag buur la xale lu mu def war ko def non mag buur la d'accord naa Penda mag buur la d'accord naa pas les raisons de faire ce que non oustaz mag buur la lu tax nga def mais man dama leen waxoon kan mooy mag waaw par rapport ak maturité bi mooy que am maturité mag buur il faut tamit ñu bañ a kan mooy mag il faut tamit ñu bañ a dénaturer yenn yi mag buur la bañ koy wax waxuñu woon lu maanaam nekkutoon mu nekkoon lu nekk voilà mag buur la c'était weg gi ñu war a weg mag mooy tey buñ ñëwee ñun ñëpp ñu ngi toog ci chaise dañuy jóg dugg si woon léegi kenn ki gën a ndaw jox ko confort bi foofu lañ doon waxee mag buur la nga ñëw fekk rang nga may ko mu jàll nga privilégié ko faiblesse la d'ailleurs mag la mooy dafa mënatul voilà man fa laa ko jàppee du titre mais xam nga tamit gis nga société sénégalaise xam nga léegi ñu ngi wax ci yenn valeurs yi maanaam pudeur rek yu mel noonu mais dama jàpp c'est parce que dafa am yoo xam ne dañ ko dépassé ba pare maanaam dañ koo def ba pare yooyu boo ko defee ba pare yeneen yëpp nga koo def xam nga tey oustaz bu ci olof la ñuy wax bu nit waxee lu dul dëgg ñu ne yëngal na aras xoolal yëngal aras lu ko gën a rëy mais wolof daf ne kii de yëngal na aras nga toog ay nit wax lu dul dëgg ñu ne yëngal nga aras maanaam ñu ngi banaliser wax lu dul dëgg alors que dafa am loo xam ne moom boo xësee def
dara jombatu la ci àdduna mooy ko mun ngaa tiim nit ki Abdourahmane Sow bu COS M23 daf ko mos a wax ci benn plateau mu ne moom ngay homme politique wala personnalité wala loo munti doon boo ko mu mosee tiim benn yoon wax ko lu dul dëgg mënutoo ko wax lu mu gëm te dafa am proportion yoo xam ne bu ci nit yeggee dara jombatu la moo tax gis nga mbiru diine du maanaam yàlla lu mu wax du dëgg xam nga yonent bi bi waa ji ñëwee ne ko dama bëgg a dugg ci lislaam mais nag damay njaalo damay naan sàngal wax na ko damay dëgg non wax naa yi ma def yëpp ñoo ko damay fen damay naan yonent bi ne ko amul problème yëpp mën nga ko def yow fen da ngay bàyyi fen rek ngay bàyyi loolu ko yonent bi da ko ne amul problème yëpp mën nañ la ko accepté nga nekk ci diine di ko def ba keroog nga koy mën a bàyyi mais fen moom fii ngay tuubee fii nga koy bàyyi lu diine wax ci fen maanaam bi waa ji bàyyee ne ko d'accord naa yonent bi jox ko diine ji mu dugg ci bi mu demee moom waa ji bëgg a naan sàngara dane mais su ma naanee ngoon ma dem ci yonent bi mu ne ma am naan nga ma ne ko daanu ma fen ak bàyyi waaw bi mu demee bëgg a njaaloo xelam demaat ci loolu mu ne su ma njaaloo semaine bi yonent bi laajoo ba njaaloo fi semaine bi su ma fenee ne te bu ma demee ci biir góor ñi naan na njaaloo naa loolu dina ñaaw ci man de daal di koy bàyyi bi mu defee lu ne ci semaine bi lu mu bëgg a def rek ne tam bu mu ko defee su ma yonent bi laaj mën a fen naan te fen moom bu def parce que du ma ko yéene def mais dafa mujj nag arrière ñëw ba ci yonent bi toog ne ko ma lay laaj kan moo la jàngal yonent bi ne ko man yàlla mu ne ko billaay yàlla mi la jàngal moo mën a jàngal parce que man benn nga ma bàyyi loo ma bàyyi yëpp luñ ciy dégg mooy yonent bi def ne jullit du fen al mu'minu laa yakdibu maanaam fen bokkul ci mbir yi lépp mën nañ ko pardonner ak jullit ba mu des fen te ñun xool leen tey suñu société maanaam wax lu dul dëgg dañoo defe ne maanaam ndékki la ak añ ak reer maanaam boo ci xëyul ndékki maanaam yow dañ mel ni sa biir feesagu su añ jotee boo ci laalul da nga naan daa mel laalu ko ma dara mais bu reer jotee faaw nga laal ci mais pourquoi ñu jël ko bëgg ko banaliser mel ni lu baax la nee nañ fen buy defar moo gën dëgg buy yàq maa ngi non leen ban fen parce que loolu proverbe wolof la yu maam yi doon wolof yàq ci société sénégalaise waaw moo ko yàq maanaam buñ nee maanaam def lu ma buñ nee wolof njaay nee na xam nga tey yu bëri Sénégal yu bëri maanaam ñun suñu histoire binduñ ko yu bëri tey mun naa toog fii léegi wax fi wolof yu neex yoo xam ne dama koy jiiñ wolof njaay kenn mënu koo vérifier man xam nga tey nga ne lu ñëpp wax dëgg la benn par exemple lu ñëpp wax dëgg la dañ koy wax Sénégal njëriñ loo fekkee loolu fekkee loolu musiba la te pourtant est-ce que sax wolof njaay ko wax nit tey bu ñu nee jaxatu dafa am ñu koy lekk dafa am ñu ko warta lekk soxna su neexoon xel la rek xool ne li muy jaay daa weex nit ñi jënduñ ko mu créé ci loo xam ne dina influencer nit ñi communication sax da nga koy jàll pour nit ñi identifié wu ak la masse waxi wolof fen du rafet fen mënul rafet ay defar na lu baax ak defar lu baax mënul rafet est-ce que wolof moom la ñuy déglu ñu wala sax nag yàlla la ñuy déglu d'abord ci ay kàddu xam nga tamit faaw ñu xool tamit ñun ndax wolof lañ ñu dégluloo wala yàlla la ñu dégluloo yàlla moom waxuñu roy leen wolof de yàlla dinañu roy leen yonent bi faaw it ñu bàyyi xel loolu ñu ne buñ bëggee baax waxuñu roy leen wolof waxuñu roy leen tubaab waxuñu non roy leen yonent bi kon problème bi mooy waa ji ñuy roy lan la def moom lan la wax ñun loolu yooyu la ñuy xool te ci lépp la wax maanaam amul lu ñuy dund ci àdduna te waxu ci te moom dafa wax ni fen baaxul jullit du fen mu ne ba mu des ñett ci ñett yooyu nag li nga doon wax ci laa ko bëgg a dugal ne fen buy defar mooy da nga ne fen buy defar mbokk d'accord ok fen buy defar mbokk xam nga yonent bi daf ne loolu du fen loolu kenn tuddee wu ko fen ñun ñu wax baatu fen mais loolu tuddul fen wax juy defar mbokk lañu wax xam nga tey ma fexe ba wax lu baax même bu ma ko penda waxul ma wax ko jëme ci xalifa ne ko penda moo ko wax muy lu baax dem ci penda wax ko lu baax loo xam doonte xalifa wax ma ko ma wax ko pour moom rek diggante ma xalifa li fi nekkoon ci ñagas-ñagas ma rek la ko loolu kenn tuddeewu ko fen loolu defar diggante lañ pédagogie la ok maanaam da ngay defar kooku kuy defar la bokk la kuy fen heure bu ñu tuddee baatu fen mooy nga wax loo xamante ni da nga koo créer te du dëgg sos te mën na yàq am pénc léegi loolu lañ tuddee fen ci charia comprendre nga kon bu ñu nee defar mbokk loolu mën ngaa wax ci xalifa mbaax mu jëm ci penda ma wax ci penda mbaax mu jëm ci xalifa te fekk sax mën na waxuñu ma ko ñoom ñaar mais mun maa bëgg rek seen diggante rafet
yonent bi ne loolu dañ ciy bindal nit yiw su ko waxee donte mën na am xalifa wax ko li mu wax benn waaye dinañ ma bindal yiw kon loolu defaree la te loolu man ñi dañ ko daan def effectivement. nañ fekk diggante buy bëgg a yàqu ñu wax ci lu baax lu ne këree ca seen i mbaax teg ngir rek bëgg mu ànd mais suñu société bu doon doxee noonu faat fen doot fer bu ñu doon defar ne mbaax kay mais faat ñun suñu problème mooy ñun man maay fekk duudu am ak faatu problème ma ñëw fen ci fen goo xam ci la duudu di jaar dootul tuddati faat dootu ko romb ba xool ko non ñun noonu la ñuy doxalee kon li ñuy def mooy li bon ñun mais mag ñi liñ daan def lépp lu baax moo tax mu ne faaw ñu bàyyi xel ñun suñu doxalin ak doxalinu mag bokkul dañu wuuti ci ay doxalin lépp nag fu ñu jaare ba ñu xam nga li oustaz wax waaw benn wéeruwaayu bu ñu wéeroo ci diine la mais gis nga même bu ñu wéeroo ci société sénégalaise foofu laa bëgg ñëw. mu ngoog maanaam lu nekk dafa am début nit ki balaa nga koy yar sax léeg-léeg ñuy nettali ne xaw ma ban sëriñ lañ mos a indil benn xale bu am 6 ans nekk pour mu yaral ko mu ne ko wees na ba mu indil ko liir bi sax mu ne ko wees na pour jàngal ko ne ko maanaam pour nga yar sa doom day commencer sax sa ba nga koy wutal yaay maanaam kan mooy doon samay yaayu doom sax day bokk ci yar bi ngay préparer say kii ci ban famille ngay dugg ci jigéen bu mel naka ngay dugg yow est-ce que sax yow mët nga loo doone indee beneen nit ci àdduna bi bu mun koo yore li Pakoti doon wax jabar buñ koy mën dañ koy mët am nit ki koy def est-ce que yow sax mët nga kilifa pour mun a am benn doom pour yar ko maanaam fondement société yooyu noonu ñu bàyyi kersa xam nga souvent dama koy wax ne ko léegi li pour wan la rek ne li amoon démb wala li am tey amutoon démb am na loo xam ne lu jigéen ñi xale jigéen yi ñeme tey maag duudu mii nii ñemewuñ ko maanaam man tey rus am naa kersaw ma def sous-vêtement génn sama kër dem ci boutique bi nga gis am xale yu jigéen ñi am na yére bu ñuy tuddee bustier xaw ma naka maanaam complètement dénudé maanaam kii doo gis doo xam sax yére bu amul baat amul dara maanaam lenn rek lay teg ci pour mën na ba fiyam subhanallah te ku góor nekk mu kala am fanweeri at ak juróom yu weesu daan naa dégg am na kersaw sol nit ku baax day sol lu baax mu ngoog góor am kersaw sol sous-vêtement jigéen mun a def yaramu neen non kersa boobu aussi nag kersa bi xalifa je te l'accorde boo nekk suñu société bi dañoo ñàkk kersa ñàkk sutura comme par exemple am fit loo xam te ne peut-être suñu maam yi moom loolu moo def seen force mais bul ko jiñ tout simplement le côté féminin le côté masculin aussi da ngeen ci am benn part de responsabilité autant xale yu jigéen yi wow nañ bët autant xale yu góoru léegi yi wow nañu bët dëgër nañu fit amuñu kersa ni rien du tout. waaw Fatou ma laaj léegi Fatou est-ce que yàlla bi muy wax affaire kersa kan ko war a am kan la ko joxoon jigéen góor ñëpp buñ dëgëree fit wow bot te jigéen ñëpp am kersa àdduna cocc lay waaw maa la ko wax nag léegi tey day am complexe sax ne am nga fit bi ndaw yi am xale jigéen fit bi ndaw yi am jamono ji fan lañ ko jëlee d'abord si mag yi voilà parce que xamul tax lu ne daf fee xew te amul benn conséquence donc ku ci nekk da ngay demee ne bi nii laay def du mujj fenn waaw dañ dem ba dañu banaliser du mujj fenn di day def lu ko neex te du mujj fenn te boo seetloo tam dëgg la Sénégal dañuy wax rek après mu jàll ñu nekk ci leneen loolu donc normaloon na am na fi keneen du ko def c'est-à-dire kenn du tirer exemple ci yi fiy jote di am xam nga njëkkeewoo ko fi njëkkeewu ko fi du ma fi mujjee xam nga tey nga gën a mën def yu ñaaw def ba Sénégal yëpp xam ko suba nga gën a mën a toog ci télé yi toog mel ni comme si yow yaa fi jaaroon léegi defaat nii mu jàll fàtte nañ la quoi xam nga dañ dem ba Sénégal dafa mel dañuy taw yàqamte ku def lu bon pour ñu waxtaane ci loolu mu am nit yi am sax seen vie am sens ñu mën a toog waxtaanee ci nit ki nii après mu jàll après nga nekk star nag xam nga bu dee dem ba ci réseaux sociaux yi bu fekkee ni da nga yaakaar ni toute la journée nit yi dañoo war a wax ci yow wala gëstu li ngay def ak la ngay publier c'est que tu n'as rien compris de ta vie may lu ko dëggal moo bëgg ñëwaat ci fen gi ma ne hier aussi j'ai lu ñu ne boo doon dem hôpital c'était pour te soulager parce que xam nga ni di nga dem fekki médecin bu la fecc de la même manière booy dem tribunal c'est aussi une manière de se soulager parce que tu dois dire la vérité exactement tribunaux yi tey ji gis nañ ko fépp ci àddina boo ñëwee lan lañ lay nekk jox la livret nee la tu jures de la même manière que dans l'église ak feneen da ngay waat ni que li ngay wax dëgg la loolu est-ce qu'on le fait ici ne waat ni que dëgg la ce que tu vas dire au tribunal tu vas jurer que ce que tu vas dire c'est la vérité Penda tribunaux yi dans la mesure où day am accusé ak nu mu tudd partie civile ak voilà accusé beeg ku ñu accusé la deuxième partie en face de toi quand tu dois parler
ce que tu dois dire ça doit être la vérité c'est pas autre chose. waaw foofu laay ñëw Penda foofu laay ñëw en fait fen moo amatul benn valeur. Pourquoi? Parce que nit day fen sax et di regarde waat les conséquences derrière. di waat di teg ay kaamin di wax lu leen c'est-à-dire ngëm moo nekk te ci xale nit yi léegi. boobu taxaw di fen tey ji ay mag nga fa toog. mais oustaz déjà waat bi mooy lan. xam nga waat c'est pour assurer. rassurer nit yi ne li ngay wax dëgg la. non Sénégal moom lañu wax dëgg mbokk yi ñun moom affaire waat moom lañu ko teg. oui waat dañoo ñeme waat. Sénégal waat fii dañ ko banaliser léegi. te beneen bi sunu borom bu nu fàtte bi wax ca loxo daf ne fu ngeen gis ko ñemee waat naa fekk. mais dëgg la Gaaw a waat. pour man li ngay wax bu dëggoo ci yow dëgg soxla prouver kenn li ngay wax dëgg la. voilà exactement dëgg bu ne ci yow rek. moom laa bëggoon expliquer Penda ma ne ko dès l'instant où waaw dès l'instant où dem nga ci tribunaux yi yow que yéen ñaar ngeen tase ci tribunaux yi parce que fu tribunal am moom ñaari parti ñoo fay nekk yow kese doo dem taxaw ci tribunal bi am na toujours ku la fa yóbbu soit mu nekk nit comme sama morom wala mu nekk benn société wala autre mais doo ngeen di nekk benn parti et pourtant si ñaari parti yooyu am na ku ci wax dëgg am na ku ci dul wax dëgg mais ñoom ñaar ñëpp ils ont le droit am avocat bu taxaw bu leen layal. mais bu fekkee jommal nga sa bopp quelles que soient les conséquences nga wax mais bu fekkee jommal nga sa bopp quelles que soient les conséquences nga wax dëgg ñooy la jurer ak nga ñàkk a jurer. tu dois dire la vérité. xam nga ku mel ni papaay Serigne Boub dafa nettal lu mel noonu. bañ ko jàppee Kaolack deful mbir mi ay kilifa diine ñoo ñëw ñaan ko ne ko ngir nga bañ a tëdd kaso nangul ne li nga def yaa ko def mais daf leen déjà su ko nangoo wax na lu dul dëgg su ko nangoo tëdd kaso créel na ay doomam woy woo xam ne dootul fay. kon ma bañ koo nangu. très bien bon quel que soit truc maanaam milieu contexte bi nga nekk nga maanaam perte lu war a quitte avec sa conscience ak sa diine ak say valeur xam nga loolu te loolu nag lañ amatul xam nga tey mais loolu il faut ñu yar ñu ci xam nga tey te actuellement yaruñu société bi ci wax dëgg yaruñu société bi si jarul ngay waat pour wax li nga xamante ne moom moo dëggu yaruñu ci lenn nga wax lu dul dëgg ñu jël la maanaam punir la ñëpp xam ne da nga wax lu dul dëgg moo tax nga yem fii wala da nga def lu dul dëgg moo tax nga am li mais da ngay gis koo xamante ne day taxaw wax lu dul dëgg ñu dooleel ko mu def naka su dul noonu ñu dooleel ko ki nga xamante ne moo nekk si dëgg ñu néewal ko ah ben tout le monde va se dire que nañ dem waxi loo xam ne lu dëgg léegi nag Fatou xam nga foofu moo tax sànq li nga doon wax yëpp dellusiwaat na fii xam nga bu fekkee dañu judd mag tombeeg société boo xam ne parce que yéen gis tamit da ngeen ne ndaw ñi ak mag ñi ñu tombel gis nga ñu tombel moo garaaw ñu tombel moo garaaw maanaam tombel bi moo garaaw c'est comme da ngaa tombeek ñoo xam ni xam nga ni li yàlla tëral fa suñu ci yéene def dara noonu nañ waxante dëgg ñun ñi ñu tombel ñooñu leen tombel mooy ñi yàlla tëral fa suñu ci yéene def dara léegi luy suñu problème mooy ñun plateau yi am ci àdduna dañu war a seet nu ñuy muccalee xale yi plateau yi loolu la ñu war a waxtaane maam ci yenn solution la ñuy wut pour jaarale fa xale yi ba ñu mucc parce que li waykatu arab ba waxoon laa taajaban min haalikin kayfa hawa nee na léegi bul yéemooti ci ku bon lu ko tax a bon maanaam loolu bu mu la yéem léegi kay nee na boo yéemu seetal ku baax fa la jaar baax benn waykat moom loolooy nee na moom léegi ku baax mooy problème quoi moom mu def ba baax dafa jafe parce que mbaax a jafe parce que société bi nga ne la gisoo fi dara lu baax maanaam faaw nga bon pour mbokk ci société bi waaw loolu nag bu ñu fa yeggee est-ce que jarul waxtaan yi ñuy xool nu ñuy waxtaanee njaboot gi ne ci suuf wan leen weneen yoon bañ leen rek won li fi ne naan leen noonu réew mi nii lay doxee réew mi naan xam nga réew mi nii muy doxee moom xam nañ du nii yàlla bëggul yonent bi bëggul mag ñu baax ñi bëgguju waaye Fatou soo bëggee kon jël lii réew mi doxee te yow nga xam ko bëgg koo tëkkaleeg mag ñi nuñ doon doxee du ma ko nangu lii baaxul dañuy fexee li baaxul lii ñu dénoncé ko won ko xale yi won leen ni lii ñuy doxee baaxul suñu réew mi baax amu fi doxewuñ nu baax waxewuñ nu baax jigéen ñi nii ñuy doxee du nii kilifa yi nii ñuy doxee du nii ñu won leen loolu ba xale yépp xam ko di dégg loolu dana tax mën naam ku ci tëdd sa néeg da nga naa ko réew mi ni muy doxee du nii buy déglu émission yi dina xam ne ko te kon nit ñëpp xam nañ ne dina muy doxee du nii donte ñun ñëpp ñëwee ci biir mais xam nañ du nii Fatou kon xam nga lu ñuy lijjanti solution bi nag d'abord moo tax ñu wax waajur yi ne leen veille leen ci njaboot gi loo tax ñuy wax loolu chaque jour nañu veille ci njaboot gi jéem leen a yaral seen bopp te bañ leen a bàyyi société bi mu leen di yar parce que société bi ku mu yar da ngay sànku nañu yaral sunu bopp sunuy njaboot te mooy delluwaat nag ci yaru mag ñi dañ doon am doom yóbbu ko daara tënku ko lu bon mu jàng tuuti diine
am culture bu baax ba pare d'abord doo ko dugg ci affaire yi mais ñun defuñu noonu suñu doom day judd ñu jël ko yóbbu xamuñu ku koy yar jardin xamuñu ko ñun ki koy yar xamaluñ ko dara dañ koy jox koo xam xamuñu ci moom lenn mu yor ko la mu koy jàngal xamuñu ko la mu koy gëmloo xamuñu ko ñu dem ba benn jamono xale bi dëgër di jàng benn affaire boo xam baaxul nga ba ko cee génn ñaan noo xale yi dañoo war a xool seen li ñuy jàng ndax li ñu dugal ci jàng bi waaye bàyyi booy loolu depuis ba mu nekkee ndaw lañ commencé di ko jàng yow kon buñ toog ba heure bi naan xale yi li ñu leen dugalal ci njàng bi loolu c'est normal dugal ko ci parce que loolu lañ ñooñ lañ leen yarloo te ñooñ loolu lañ gëm te li oustaz di wax ni Kéba Mbaye wax na ko leçon inaugurale 2005 université Cheikh Anta Diop de Dakar mu ne pour ñun sénégalais moom yomb na ñu xam lan mooy lu baax ak lan mooy lu parce que ñi ñu jiitu am na ci ay royukaay yoo xam ne kuñ ci jël kenn rek teg sa kanam rek boo tegoo ci fi mu tegu woon nga war a mu jeex waaw muy ci mbiru diine muy ci mbiru àdduna am na ñoo xam ne ils sont valeureux ci mbiru justice tey nga xam moo nekk lak actualité moom Kéba Mbaye mët na ci exemple nga xool ci mbiru diine mag ñu baax ñi ku nekk am na foo jokk foo xam ne boo ci royee sa àdduna di nga ko defar muy ci mbiru àdduna tamit am na ci ñoo xam ne c'est des personnes valeureuses yoo xam ne ku ci nekk boo ci xoolee rek di nga mën a xam ndax yow nii ngay dundee nii mooy bu baax wala mooy bu ñàkk a baax mais d'abord mooy il faut que nit ñi ñu xam ku nekk xam lan mooy sa objectif de vie maanaam àdduna bi léegi fi mu toll boo guddee fan 60 ans 70 ans nga am ci góor ñi par exemple ci diggante boobu noonu di nga ci jàng école rek benn 25 ans benn 35 ans mooy maanaam 35 ans boobu noonu lan moo ci doon sa finalité yow ndax am fi ay immeuble la quelque soit noo ko mën a amee ndax am fi njaboot goo xam ne la dinañ mën a wax ni kii papaam a ngi nii xam nga kii tey li nga wax léegi ne ku foo tudd turu Makhtar Sylla fierté lay doon est-ce que tey man maa ngi su xalaat ne bés bu ma fi amee benn at bi bëgg naa suñ tuddee sama tur ma doon nit ñi am ci man xalaat bu rafet dëgg la mais xam bu fekkee buñ tuddee sama tur tey par exemple ñu ne mu ñaaw maanaam loolu fii nga koy actuellement nga ngay tàmbali di ko xalaat woon nit ñi rek loolu lañ lay jàppal moo la dama lay rejoindre sax parce que dëgg la quoi nit da ngay am royukaay dëgg la nit da ngay roy am royukaay te booy roy aussi da ngay roy lu baax mais xale d'abord li ñu leen war a njëkk jàngal mooy lan mooy baax en fait lan mooy nit bu baax parce que tamit royukaay du def na fi lii am na fi lii ñëpp seedeel nañ ko lan mooy baax Doudou Kane xam nga waaw man sama bopp mun ma tontu ci loolu quoi franchement parler lan mooy baax parce que tey da ngay gis kenn mu nekk royukaay tey suba mu am lu ndaw lu effacé li mu mosoon a def lépp ci lu baax luñ ko waroon mën a liñ ko joxe woon cër loolu est-ce que war na ko effacé jamono dina dox dëgg la di nga sekk ak nit lu baax di nga sekk ak nit dara benn fay bu ndaw nga fàtte lu baax lépp li ngeen sekk est-ce que loolu aussi c'est juste waaw c'est juste pour rejoindre xam nga lax lan déjà wax pour déjà loolu day rejoindre ne mooy nit matul nit da ngay def erreur donc xale bi nga yar foog nga xamal ko loolu aussi tamit l'erreur fait partie de la vie déception yooyu xam nga lu ma la pour wax la rek lan li nga wax ne léegi nit mën na def léegi mooy par exemple nit di nga ko idolâtrer pendant des années mu xëy def loo xam ne lu lay bett la ci moom te mu nekk loo xam ne lu dëgg la loo xam ne da nga naan ne tamit nit la rek voilà xam nga pertinence question wu Penda par rapport ak thème bi mooy ndaw yeeg ak mag yi ñu tombé waaw buñ sukkandikoo ci loolu pour xam lan mooy baax fi mu nekk nii rek définition bi mun na bañ a maanaam mun nañoo bañ a am définition bi nga xam mooy baax li mu war a doon parce que tey lan lañ jàppee baax mooy ku am benn situation financière koppar gi ku am benn voilà ku am biir àdduna xam nga Sénégal ñun bu ñu waxee dëgg rek maam ñun ñoo am problème ma ne la dañu am problème parce que ñun daal man ni may déggee léeg-léeg di may gis yàlla ni muy waxee ak ni Sénégalais yi di waxee ak dafa juyoo ci man affaire day jaxasoo ci man quoi parce que ñun mbaax tey xoolal da ngay téye maam gis nga maam Sénégal balaa ñu laa seedeel mbaax ngay may xaalis xaalis dafa sax ci xool oustaz ko ku ko mën a mayee nag tamit baax nga waaw léegi d'accord mais dama ne ñun balaa ñu laa seedeel mbaax da ngay may xaalis réew mi yëpp seetlu leen li ma leen wax dawale leen seen xel seetaan leen télé yi di xool lépp ñi baax mooy ñam xaalis ku am xaalis ci ko maye kookooy ki baax waaw est-ce que yàlla moom kooku la waxoon mooy ki baax d'abord te nag bu ñu waxee dëgg rek yàlla képpay wax te du juum keneen koo ne ko définiral mbaax mu définir ko ci nit mën naa juum yàlla rek moo mën a définir mbaax mu doon dëgg naka la ko définir moom biñ ko laajee luy mbaax dana laysal birru digul yàlla def ne mbaax sax du dem jàkka yi
mbaax bu dem jàkka ja loolu la njëkk a ubbee alxuraan dul jóg dem ci jàkka ji du jug sax dem jàkka ji ñu ne mbaax laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi ne bu leen seen sax nit muy dem jàkka ja rek ngeen ne ko baax la ah déggoo ba taay ñu julli ba pare ñuy laaj daal ay daal. kii saa ci jàpp. ki julli si moo ko jël. est-ce que ki julli si la xëy na ku romb oustaz mën na nekk ku romb. non mais oustaz li nga wax dafa intéressant. ki julli si ñuy définir lan mooy baax parce que ñun peut-être dañu réeroo ci lan mooy baax. dafa déglu alxuraan déglu yàlla. yàlla dañu bu leen foog ni ku julli si rek la. te kooku la njëkk a joxoñ. kon day bëgg a wone ni yéen ñi ngeen di wax mbaax yéen ñi ngeen di définir mbaax ngeen xamoo leen ko. ñu ne ko yàlla luy baax mu ne walakinnal birra man amana billahi gis nga nag fi mu tàmbalee amana mooy koo xam ni billahi lépp lu muy def yàlla la ciy xool ku ngeen gis melul nii dese na baax ah kuy xool yàlla de am na yenn yoo xamante ne sa fit du la ko may mooy nit dafa war a am foi maanaam nit lépp fii la war a ne ci xol bi maanaam deful pour nit ñi deful pour kenn digganteem ak boroomam lay defalanteel yàlla neen ku ngeen bëgg a xam ci moom mbaax moom pour mu xam ne ku baax la moom rek moo ko mën a xam moo tax nit moom doo nga mën a xam ndax baax na wala baaxul am ci non nit ñi mun ñu koo xam yow rek yaa koy xamal sa bopp mooy da nga xam ni man damaa correspondre ak sama borom te nee na ku wéet xam sa bopp merci beaucoup mooy am na koo xam Olof Njaay ko wax de xoolal donc base bi mooy ngëm d'abord wallahi mas naa koo wax ci jataay ma ne léeg-léeg gars yi di waxal nit ci tànt ba ci yàgg muy laaj na moom la ñuy waxal ndax yi ñu la waxal parce que dañ koy day xam ni moom mi ñu ngi koy wax moom melul nii kon nit moo la gën a xam li xew moo tax yàlla bi muy wax mbaax daf ne man amana billahi bu ngeen ko bëggee définir mooy ki nga xam ni yëg na ni moom billahi ku gëm yàlla dafaat na nit bu gëmee yàlla yenn yi du ko def d'accord na oustaz mais déjà li nga wax noonu nga ne des fois nit toog ñu lay seedal loo xamante ne yow tu te demandes est-ce que lii man la xam nga nu ko Kéba Mbaye waxee woon bañ ko defalee présentation daf ne ko pendant un moment j'ai cru que vous parlez d'une autre personne tellement vous avez su apporter par un langage d'une rare élégance par beaucoup d'éloquence tant de dorure à ma modeste personne maanaam pour won ko ne am tagg na ko maanaam waxal na ko mbaaxam boobu dëgg la woon parce que ñëpp a ngi toogoon di seetu ñëpp xam ne parcours am mais léegi dinañ la waxal loo xam ne dalay leer na yow bi ñu wax li tax day laaj est-ce que foofu laa doon ñëw moo tax xam nga comme ni ñu wax Penda wax ndaw ñi ak mag yi ñu tombeel xam nga daal ci benn jataay li ma xam ne dafa ñu dal de dafa am benn waaye bu mas a taxaw yow micro ci tànt di waxal nit di wax ne ba ci àgg ki may waxal di laaj ndax kan lay wax kan lay expliquer mais loolu ko non yow lay waa léegi loolu laa la bëggee expliquer xam nga tey jii nii xale du toog par exemple parce que buñu nee tànt rek am na âge yëpp boo ne ci biir tànt am na âge yëpp ak tànt ak lu leen mën a dajale nag tu as tous les âges yow nga toog par exemple yow mii ndaw nga gis ne mag bii nga xamante ne mooy duudu am nga loo xam ci moom est-ce que tu comprends parce que xëy na yéen ay mbokk ngeen wala bokk ngeen quartier wala bokk ngeen liggéeyukaay wala bokk ngeen dara daal yow nga am loo xam ci moom nu mu tudd Xalifa jóge fee ñëw di wax si duudu di ko waxal loo xamante ne yow mi ndaw mi toog yow xam nga en âme et en conscience ne li Xalifa di wax ci duudu am na ci yoo xamante ne dara amu ci est-ce que tu comprends mais tu vas te dire mais bon donc nit da ngay taxaw di wax loo xamante ne du dëgg et puis les gens dañuy d'accord donte ne nag yow li ngay waxal duudu yow xam nga yow mii di ko wax ne que tegoo ko fenn waaye ngir nit ñi foog ak circonstances yi da ngay gis bu dara amee ñuy tagg koo xamante ne xëy na amaana ki koy tagg sax wala ki koy taggalu bu ñu tourné woon tuuti jàdd koñ mu wax ko sa faat te yow nga seedal ko xam nga kon mag yi ñoo jubul gis nga donc mais loolu est-ce que mag ñi inconvénient wu ñoom la ñu mais loolu est-ce que mag ñi jël démb lu muy indi parce que démb ñoo créé lii ñu ndaw ñi la lu mag ñi waay faat non loolu ñu ndaw ñi mooy donc inconvénient wu démb parce que démb mooy nit da koy waxal lu rafet nit da nga koy seedal lu rafet nit da nga koy suturaal yooyu ak waxal yu rafet yooyu mooy indi fen effectivement mooy loolu mais loolu ñun ndaw ñi la de non duudu loolu ñu ñoo kere de loolu tay la xew de non mais xam nga bu njëkk sax dañ daan suturaal non tay la xew de loolu tay la xew
mag ñi bu njëkk du ñu def lu jaaduwul bañ leen di suturaal sax mag ñi dañ daan dund seen dund bu jub ma leen nit yàlla nuyu na waaw kay ñoom yooyu lañ la daan wax dañ daan wax duma waxal nit dara loo deful ñoom sax gis nga leen dañoo mais léegi alalu mais est-ce que par exemple nit ki daal boo mënul wax ci moom est-ce que bi gën a gaaw du maandu te noppi. voilà bu wax nit boo mënul wax ci moom loo ko xam baax te nga noppi gënul dalal xel sax sa bopp yow non mais sénégalais benn problème sénégalais moo bëgg waaye bàyyi waaye bu doon maandu projet bi jeex na waaye jigéen ñooñu ko indi Oustaz soo mënulee wax ci kii jigéen ñi mais c'est vrai moo ñuy dundal seen émission yi cas c'est ça ñun suñu mais yéen par exemple ñi def émission cas mais ñoom dañuy ñaan yàlla chaque jour problème am effectivement pour ñu mën ko waxtaane sinon da ngay def vidéo mais Doudou Mbaye kii am Penda. non mais exemple du yow rek ñi def émission ce genre yi dafa bëri boo ko deful si télé bi yaa ngi koy def ci internet bi ci message yi moom rek Sénégal léegi dafa mel ni dañuy ñaan yàlla tout le temps problème di am pour mu occuper seen vie parce que dañu am seen dafa mel ni Sénégal les seen vie moom amatul sens bu ñu waxul ci nit lii moo leen neex lii moo leen di dundal nit woo na ma fi ne ma Penda seen télé bi yéen doo leen fen doo leen fen billahi wallahi mais parce que li tax mu wax loolu mooy léeg-léeg li ñuy toog di waxtaanee léeg-léeg ñu nettali mbir ne kii nit woote ñu wane ko de dos wala mu wax téléphone ne sama jëkkër def na ma tel wala sama jabar def na ma tel wala sama wujj wala sama goro alors que li nga wax ba ci suñu traitement contenu comme ku toog ba di ci li ñuy traité créer information bi du ma bàyyi ma fen loolu tout le temps oustaz di nga koy vérifier ba bu muy toog 20 heures exactement du ñu wax ci nit c'est naka sûr. su dul suñu yoon nekku si fait am na actualité am na nañ ko traité suñu yoon nekku si on n'a pas à commenter on n'a pas à rentrer dans la vie privée des gens dafa jaaduwul ce n'est que l'image de la kii du exemple pour jeunesse bi et comme ni mu ko waxee dëgg la nit yi dañuy wut ay cas mais cas yi dañoo ute de Doudou man sama cas damay yeete non mais bul Voilà, doon indexé wu en fait non, parce que du yow rek je parce que comprends, plateau je télé comprends. bëri na aussi voilà je comprends mais c'est pour dire que gis nga cas yooyu noonu cas yooyu noonu ñuy jël di ko wane si télé bi ci internet bi waaw ñi fi nit moom ñëpp la wax soo ko deful ci télé bi yaa ngi koy wax ci internet loolu tey bu ñëpp demee loolu ba mooy existé tul est-ce que ces télé là ces chaînes là même vont mais xam exister nga benn loolu ñoru leen de xam nga lu leen ñor comme li ngay wax rek amuñu objectif xam nga nit koo xamante ne amuloo objectif aussi dans ta vie yow tu vis à l'instant T man lii moo xew lii lay def suba bu ma yeewoo suba yàlla la on verra voilà lu xew ma ànd ak moom mais c'est-à-dire tey jii nii mun nga kaa man mun naa kaa ci oustaz mun naa kaa ci oustaz mais ça dépend ci cas bi parce que cas ñun Sénégal cas nag moo français la de waaw mais ñun du olofal ñun ñi nekk Sénégal voilà bi ñu jox kaa ñun ñëpp du benn c'est-à-dire tey jii cas mooy xew-xew loo xamante ne dafa xew te luy xew mën na nekk safar mën na nekk lu baax mais ñun Sénégal ñoo jël li nga xamante ne moo baax ci cas yi ñu teg ko fee soxlawuñ ko jël li nga xamante ne moom mooy créer li ñuy wax safar kaa yëpp mooy xamal ne safar la moom lay wax te la kaa rek kaa ma kaa la wala kaa xamal ne li ngay wax kaay ma wax la lu dul dëgg mooy maandu bi Penda wax léegi te jàpp naan lu am solo la ci temu tey bi mooy est-ce que tamit ñun maandu lay xam nga tey bu fekkee am nga yow yar goo xam ne te loolu dama koy renvoyer ba tey ci jigéen ñi jigéen moom société moom bu ci jigéen yàqoo lépp yàqu la xam nga jëw maanaam kaa mooy jëw maanaam origine bu njëkk bi mooy ngeen toog di kaa nit ki mooy kaa ñu jëw maanaam dañuy rafetal jëw lañ nekk di rafetal fi mu ne nii jigéenu Sénégal buñ waree nekk ci oustaz lal basang lañ ko daan tuddee ba ci yàgg ñu commencé léegi nag moderniser nañ ko parce que ay élèves ak ay intellectuels ñoo koy def ñu bàyyi jëw ne nañ ko defare def kaa mooy maanduwuñ te ku ñàkk ku maanduwul da nga amul occupation am lu la doy lépp mi ngi région ci li oustaz wax léegi rek maandu bi boo wàccee am loo war a def occupé wu foi gëm soo amee loo gëm d'abord am na yoo xam yëpp dina la jomb naturellement lay ñëw lu sa yoon nekkul doo ci wax faaw ñu jàngalaat nit ñi loo xamul doo ci wax ñu gëm tamit man dama naa ni faaw ñu gëm yàlla base bi en fait man pour man solution bi c'est ça waaw faaw ñu gëm yàlla mu gëm parce que tamit nit bu gëmee dina tax mu ne man du ma fen dina tax mu ne man du ma jëw dina tax parce que tamit ay nit bu ñu gëmul yàlla dañu woon dëgg réew mi xam nga tamit bu ñu waxee dëgg gars yi yëguñu sax ni yàlla am na c'est que ñi ñu war a waar tamit dañ tombeek ñoom est-ce que tamit ñooñu xam nga léegi bu ñu demee ba ñu ne ab jàngalekatu diine moo siif ab xale bu jigéen ñu xool ubbite jàkka ñu ciy dóorante di tëkkuwante ba nga gis ku ci génn àdduna ñu xool néegu yàlla bi sax ñu amal ko tur maanaam jàkka kii jàkka kële bu dee ñooñu lañ tombel tey est-ce que mën nañoo gëm bu fekkee ñi ñu nar a waar ñi ñu war a waar par exemple ñooy toog ci ñoo waaruwul ñooy takk montre yu cher yi ñooy sol basin yu riche yu rafet yi ñooy dawal oto yu kii yi lu baax yëpp ñoom ñoo koy am ñooy takk xale yu ci rafet waaraate du salaire booy fay ko par fin du mois du dara yow man mi ngay waar mi nga xam ne yoruma dara
mais bu subaa man tam damay bëgg a mel ni yow di waaraate parce que dama jàpp ne su ma toogee si télé bi làq ay saar tari ay saar parce que Sénégal dafa bëri ñu jàngul tamit te tamit oustaz foog nga développé foofu c'est pas parce que da nga toog wax benn ay alxuraan rek que jullit nga que yow gëm nga li nga wax mooy loolu xam nga il faut aussi tamit ñu xamal nit yi l'islam lu mu wax et puis Sénégal fi il faut ñu développer islam bi ci olof bi ñu lay olof lañ ñu comprendre. xam nga bàyyi wax ñetti xutba yi ñu koy wax ci après ne la yàlla lii ak lii parce que tamit chaque jour nga dégg fi ñu ne la benn waaraatekat def na fi lii mu yëm dañ dem ba sénégalais yi dañu doon déglu sax gëmatuñu leen mais xam nga foofu bëgg naa leen fa raisonner tuuti rek ci benn bi mooy lan mooy waaw maanaam lan mooy waaraate al waazu wal irshad mooy lan mooy jàjji nit teg ko ci yoon loolu mooy waaraate yàlla def na su ngeen xamul wa yasalal ulama laaj leen ñi xam waaye borom Laxdari ne bu ñu laajee ñi xam nag bu ñuy roy mu ne wa yaqtadi bil mutabiina ngeen roy ñu jub kan moo jub kay njub nag ngay wër njub mën na la bañ a sori nit bu xoolee baayam sax mën na gis ci moom jub xanaa dëgg nit bu xoolee ndeyam mën na gis ci moom jub non amul koy wëri am naa ndey jub na lu teema roy ko lu sama yoon ci oustaz am naa baay jub na lu teema roy ko sama yoon ci oustaz jàngale lay def ku julli far juum baada salaam ngay def ma ne loolu jàng naa ci oustaz baada salaam oustaz kon yaa ngi dellu si kon li ma wax sànq mooy est-ce que du nit yi bu ngay yaru si foog nga xamal sa doom fi nga bokk xeet bi nga bokk loolu c'est important fierté da nga war a fier ci famille bi nga bokk ñun dañu jomm yi ok mais def naa soxlatul sax ñuy wax ay waxu saar ak kii nit ki foog xale bi foog mu fier ci xeet bi mu bokk ku fier ci li nga bokk doo gis nga def yenn yi wala nga koy wax nday ak baay daal dama jàpp ne premier royuwaay ci àdduna nday la ak baay yàlla li tax mu joxoñ leen teg leen fi mu leen teg ba wax ni su ma doon wax ñu jaamu kenn ci kaw suuf jaamu la wax nag su ma doon wax ñu jaamu kenn ci kaw suuf ñoom laa wax ngeen jaamu leen kon dañ ciy dégg ne ñoom ñooy borom cër yi d'abord ñoom lañ war a roy ñoom lañ war a xool ni ñuy doxalee ñu doxalee noonu ñun nag tey bu ñu waxee dëgg rek dañoo génn li waaye naan dañoo génnoon xeet ñun dañoo génn xeet maam ñun royu ñu ndey royu ñu bàyyi ñun dañuy nekk fii ak sunu ndey am beneen xale bu jigéen bu ñuy seen ci média bi istilam neex ñu doon sa idole mu doon sunu idole nañu waxante dëgg am benn xale bu góor buy war a def ay affaire sànni karaw ga nga commencé la muy sol ngay sol la muy mais nag loolu ba dàq ko moom waaw kay maam loolu tamit bu ñu demee ba toll foofu nag kii moom a gënal sama ndey ak sama waaw xam nga bu ñu demee ba toll foofu nag day naqaree réglé moo tax ma ne faw ñu xam ni du waajur yi du mag ñi mais ñun ak li ñu tombeel la ñun ñoo tombeek jamono boo xam ni jamono dañoo nax ci xel delloo si wonu sunuy xel iblis këf ñu boole ñoog ay nit ñun ñoo defe ne ñooñu rek fi ne ñu topp leen di daw ba yóbbu nañ ñu ci place boo xam ne buñ defoon ndànk dañ fa wéet amuñu kuñ dimbali léegi nag lenn rek moo des wolof da koy wax ku xamul foo jëm ngay dellu fa nga jóge woon mbokk yi ñun dañoo daw a daw ba nekk ci place boo xam ni xam nañ ni fi ñu jëm baaxul ñu àndaloone banañ ñu xam nga lu des mooy ñu waxtaan ak njaboot gi delluwaat leen ci waajur yi xoolaat leen xool niñ doon doxalee biñ nekkee xale xool niñ doon doxalee ak seeni borom kër ñun ñu doxalee waat noonu bu ñu xoolee tey ñun xale yu jigéen yi sëy wu ñu seen day sëy parce que boo waxee dañaa non loolu sëyu mère bi la non parce que xam nga maam adduna ñu nax man damaa jàpp ne adduna ñoo nax rek mère bi la moo tax moom sëy baaxul la moo tax nga naan sëyu mère dafa baaxul ba tax nga naan non loolu sëyu mère bi mais am na ay avantages am na ay inconvénients ay avantages ma ëpp non ay avantages non Penda non Fatou am nga jëkkër lam non avantage yi ëppul non Fatou jëkkër lam doon la doon Fatou waajur yi jabar lam avantage yi ëppul doon ba léegi maanaam waajur yi seen sëy waajur yi seen sëy maanaam nañu doon sëyee lañ ca raccorde ci avantage moo ëpp foofu la ñu perte déedéet yàlla xam ne ñu perte ëpp nag xam nga man mën naa laa jox léegi 10 avantages yow mënoo andi benn yow ban avantage jox ma avantage ci sëyu am bu njëkk ba mooy maanaam sëyu mag yi bu njëkk ba waaw am kilifteef rek mooy njëkk benn waaw
mooy mag suñ yaay ak suñ maam yi amoon nay kilifteef xam nga bu ñuy nettali sax ci diine ne am na koo xam ne ba jëkkëram di tukki daf ko ne bul génn kër gi baayam génn àdduna ci diggante bi mais comme jëkkëram nee na ko bul génn kër gi demul sax jaale ji wér na suñ mag yi noonu lañ doon sëyee dégg da nga doon sëy tamit ngir sa doom mu gën la suba da nga doon sëy pour sa doom nga nekk exemple am laataa ngay dugg ci sëy bi da nga doon bañ ñàkk a sëy ngir alal maanaam dafa doon am ay base déjà dañ la doon tànnal sax nga nangu am say waajur xoolal la ne la fii maanaam kër gi nii xool nay duudu mi yaram ak lu mel nii ak nii njaboot gu lii fi amoon na ci am loolu léegi nag xale jigéen ñi kenn du leen tànnal ñooy tànnal seen bopp sëy bi dafa am condition maanaam dañuy xool fi ñuy dem ndax moo gën sama kër gi may jógee au lieu nga xool ne da nga fa war a construire lu gën lu yow sa avenir u doom mais da ngay yow sa confort ngay jiital mbëggeel gi doon lal mbir mi lalatu ko sëy tamit suturaalante moo ci doon nekk suturaalante lu leen tey fi tas ku nekk waxal sa morom loo xam da nga naan ñaar ñi léegi da nga may foofu Khalifa da nga may foofu balaa ngay yeggali nga ne bu yàgg ba kilifteef dafa amoon du dëgg ba léegi dama yaakaar ne suñu waajur yi suñu kilifa lañ suñu jëkkër yi suñu kilifa lañ néew na non déglu rek ma wax la damay suivre sa raisonnement rek bu yàgg ba ku góor koy joxe dépense ba mu mat sëkk non déet oustaz bàyyi ma rek ma développé oustaz ko nangu parce que suñu ndey jaay nañ seen lam yi ñu amoon jaay seen mbubu ba tey boo demee ci àll li ñu am ba tey boo demee ci àll ba 85% waa léegi da nga may bàyyi ma yeggal suñu bàyyi joxe wuñu woon dépense yu mat nangu ma lànk li ñuy wax rënd ci olof la naan rënd ngay indi waaw da leen di wax duñ la may du ma ko nangu c'est-à-dire mag yi ñu tombé la lépp si thème bi la parce que bu ñu nee mag yi ñu tombel rek dafal naa ko rek xaaral bu ñu nee mag yi ñu tombel lépp si thème bi la parce que mag yi ñu tombel dañ koy jëlee toujours référence u mag yi nga xamante ne ñoom ñoo doon nekk avant mais su fekkante ne dañoo dem si cadre bi nga xamante ne peut-être kilifteef la est-ce que tu comprends moo tax ma indil la ne la suñu papa yi seen dépense yi dañ doon mot am na ay exception nangul naa leen ko parce que da ngay dégg sa yaay na la jaay naa sama nangam ngir nangam wala jaay naa sama nangam ngir nangam d'accord naa mais dama jàpp ne tey dama jàpp da nga may d'accord léegi amul ko ko ndey ma ko koy def xool ndax loolu koy ñëpp la ko seen ndey wax jigéen dañuy joxe dépense jigéen ñi fii jamono ji Sénégal bi jigéen dañuy joxe dépense dañuy joxe dépense c'est-à-dire foofu laa bëgg a ñëw rek ci kilifteef bi tey jii nit ki mënuloo ne da nga koy yilif boo defee benn mu def ñett yéen defu leen benn non yéen ay def benn comprendre ma de góor ñu ñooy def benn jigéen ñi def ñett da nga may rek ma ban réew non c'est que bàyyiwu leen ma yeggali tamit du nga xam fu ma jëm dama ko bëgg la wax ne par exemple nit ki soo koy defal la da ko war a yilif parce que boo ne su defee benn yi def ñett c'est que da ngeen may déglu aussi non c'est que il faut ngeen déglu ma jaay waykatu malien bi daf ne góor mun na laa yor ci këram 30 ans di joxe dépense kenn du ko yëg mu ne jigéen bu ko joxee benn yoon ñëpp yëg ko dëgg la voilà ba tey loolu tamit am na ay exception rek comme ngeen génne exception mais par rapport ak mag yi ñu tombé réewum Sénégal gii Fatou loolu amatu fi jigéen buy joxe ay dépense léegi oustaz man samay moroom a ci yem lan mooy kenn joxalu la dara suñu dernière tranche bi balaa muy jeex dama bëgg ñu ñëwaat ci conflit générationnel damaa bëgg ñu ñëwaat ci conflit générationnel bi benn instant Doudou waxoon nga ko dafa mel ni mag ñi dafa am train bi da leen raw ba tey vitesse bi xale yi di demee daf leen xaw a sax yéem su ma mënee wax loolu oustaz tamit ci li nga jàngal léegi j'ai une question qui m'interpelle sincèrement est-ce que ndaw ñu tey jamono ju ñu tombeel ndax waruñu woon wax sax mag pour man dafa mel ni xale yi la ñuy xool est-ce que réellement seen royukaay mag yi la waaw loolu moo tax sànq ma junj ko ma ne ko ñun ñëpp ku ne da ngaa bàyyi ki nga war a roy fekk nga sa kër ku baax nga bàyyi nga ba ko fi xool ci réseaux sociaux benn jigéen buy génn mel na mu mel xamoo ko nga yar xamoo ci lu mu jóge xamoo ci lan lay joué xamoo sax li muy dox nga ne ko man yow rek lay topp merci beaucoup message boo ko bind loolu nga koy wax ne ko man yow rek laay topp maanaam yow xamoo moom ci lu muy dox yow xamoo ko daa réer yàlla xam na ne peut-être sax moom lu muy wane du lu muy dund de waaw moo tax ma ne yow xamoo ci lu muy dox loolu la moo tax ma ne yow xamoo moom ci lu muy dox yow nga ne moom ngay topp loo ko gis mu wax nga ne loolu nga gëm loo ko gis mu def nga ne loolu nga gëm naa def ba mel ni moom alors yaa ngi bàyyi sa kër maanaam yow yaa ngi bàyyi sa roy waay yow li nga war a roy nangu woo ko roy muy sa ndey ji nga am mooy xale yi dañoo amul maanaam
maanaam boo waxee ñu ne sunu yaay dañoo tardé. dañoo tardé baar boobu la ñuy wax. maire yi dañoo tardé. donc fa la conflit non dañoo xewi pas tardé dañoo xewi. waaw mais mooy tardé rek. non mooy xewi rek xewoon nañ man dañoo xewi. alors que ci li nekk mooy looloo indi conflit bi. waaw léegi effectivement loolu mooy génération loolu d'accord ñu ne ñoom mu ñu déggu. da ngay jàpp ne maire bi li muy def dafa archaïque maanaam dañ ko mais dépassé dañoo archaïque. alors déedéet am na loo xam ne du archaïque maanaam sa jëkkër nga xam ne kii mooy sa jëkkër loolu moom du archaïque maanaam nga jox ko valeur cëri. pure la waaw nga xam ne maanaam dafa am comportement boo war a wane dafa am noo war a soloo Waaw. am noo war a waxee am Waaw. noo war a doxee Maire bi xam ko nga def. tey par exemple lenn rek li ci Dakar mun na fee bañ a bëri du ñuy def déplace mais ci région yi lay gën a bëri li ñuy wax tour tey par exemple comme cotisation yi ngeen def par mardi kii aya man damay seetu ne natt mu ngoog mairie boo comparé ñi ci bokk ak ñi ci bokkut nga xool sax kan moo gën a am paix du cœur maanaam kan moo gën a am dal ki ci bokkut moo gën a normal mosoo gis ku la ne ci teg yooyu ñuy def laa réaliser lii si waaye ba ma dañ ciy yeggali jënd or. mu ngoog gis nga après dañ ciy dolli ci dépense su kër gi. loolu dañ ciy yor xale yi. dépense ko bi sa bopp nga seen bopp nga njëkk xalaat avant ngay xalaat kër gi. au contraire dépense non bi nga dafa ne jënd or mooy sa bopp nga njëkk xalaat dépense kër gi. et puis au contraire ñun bu ñu amee suñu kër yi njëkk xalaat avant. Doudou au contraire dépense kër gi la ñuy tegee non moom dépense la wala bàyyi. non moom ngay wax na moom dañ ciy jënd or moom la njëkk cité mooy bopp seen bopp d'abord après doog wax kër gi. lépp lu ñu am ñun suñu kër la ñuy njëkk xalaat. waaw c'est votre devoir te mag yi aussi noonu lañ doon doxee xëy na mag yi ñu tombel la doxelul noonu mais mag yu njëkk ya bu dee ñoom la ñuy def référence bu dee ñoom la ñuy def royuwaay yéen góor ñi roy leen si ñoom parce que dañ doon matal seen lépp A ba Z bu ko defee seen kilifteef ñu yor ko ci biir kër gi ku matalul mënoo doon kilifa. léeg-léeg nag gis nga dañuy donc yow kilifa pour yow matal la ci matériel quoi. kilifteef xaalis la. waaw moom loolu la ko moo tax gisee quoi. li ñu gëm xaalis. moom yaa ngi région la toll ci réew si mi. maanaam moo tax dem nañ ba jàpp ne sax ko amul xaalis mënoo yor jabar. mënoo nekk kilifa ñoom. Sénégal ko amul xaalis mënoo yor jabar. non loolu ngeen gëm. mais garab gu la sutul mënu la may ker. kan mooy sut luy ker. Olof Njaay ko wax. xaalis di ko samp ci suñu émission. dañuy waxal wolof loo xam ne wolof Njaay waxu ko. ñun dugal ko ci contexte bu garab gu la sutul mënu la may ker kat fii dañ ko wax te wax nañ dëgg boo dem fekk garab goo xamante ne day doog a sax nii nga naan da nga fay wut ker da ngay wut dem wut garab bu mag boo xam ne boo fa toogee beex bi di la dugg. buñ koy wax ba ngeen demee bay casse indépendance léegi mën ngeen keral seen bopp. non Doudou gis nga li mu wax bi ñuy wax ba naan leen yéen góor ak jigéen ñoo yem. keral leen seen bopp. non yem ci yenn circonstances te terewul bi ñuy wax ne góor ak garab bu la sutu du la may ker waxuñ ko rek ci la bokk waaye waxuñ ko rek ci côté financière maanaam même ci kilifteef dañ ko ciy wax maanaam gën laa xam àdduna ki lay jàngal diine mu ngoog kilifteef loolu nekkul kese sax magu léegi yi mënatuñ ko jëkkëru léegi yi mënatuñ ko jabar yi toujours nañu ñëw si mag yi ñu tombel rek mag yi ñu tombel la jabaru rek léegi ñoo répondre tul ci attente mariage dañ ne jigéen day mottali góor jigéen ñi léegi mottalituñu góor góor day yor jigéen dañoo bëgg góor ñi yoratuñu jigéen waaw mooy ku mat la ñuy wër sunu borom rek mat innal kamaala lillahi bu njëkk da nga doon takk jabar ngeen di jugal ndoor di daanu ndoor maam ba ñi fi tabax sëy ak ñëpp tey woy jur yi fi am doom yu tedd yëpp amul kenn laa wax ku ñemee taxaw ne bañ may andi ci kër lépp a mat amul dara matu laa andi nga jaamu fa yàlla maanaam d'abord li ñu war a njëkk a xam ñun li ñu gëmatul te xale yu jigéenu tey gëmuñu ko maanaam fekk loolu ma ngi am coow lii ngeen di dégg ci sëy yi nii rek lay continuer mooy kenn gëmul ni sëy jaamu yàlla gëmatuñ ko mag yi sëy bànneex lañ ko jàppee bànneex foti ci bark yi maanaam dañuy bànneexuñu nit ku ne war nga xam li la war aussi war a bànneexoo sëy bànneex la non Fatou amul benn jaamu yàlla boo xam ni pour mu doon bànneex coono du am ba pare yàlla boo demee Màkka da ngay sonn ba pare sooy julli da ngay sonn ba pare sooy woor da ngay sonn ba ngoon jaamu yàlla amul fooy xëyee ñëw rek mu nekk bànneex mujj gi mooy neex merci beaucoup mais mënoo ne bëri rek am bànneex à n'importe quel moment maanaam sëy ku ciy dugg faaw ñu gëmloo xale yu jigéen ne leen jaamu yàlla la jaamu yàlla du neex booy démarrer loo leen wax ñu ne muñ naa ba sonn te muñ moom tànk yaa ngi koy amal limite tànk yaa ngi koy amal limite beneen bi mooy muñagoo beneen bi xalifa bu ñu waxantee dëgg rek xalifa jigéenu léegi yi muñuñu dara muñuñu de lu ñu moom lu leer la muñ mooy la ak ñëw muñ boo xamante ni yow rooti woo muñuñu soo daal dëgg rooti woo waaw
taxani woo. photo. jamono jooju weesu na nag non mais attends jamono jooju weesu na nag. jamono jooju weesu na nag. nangu nga ne situation dafa changé da ngay àdduna dafa changé dañuy topp àdduna. moo jeex muñ lañ war a teg ndële jamono muñ dafa weesu yow yaa ko wax yaa di weesu na. c'est ça jamono muñ weesu na. moo taxoon mu war a gën a yomb ci yéen defante mbaax moo fi am mais muñ weesu na. ay billaay jamono muñ weesu na jamono ba ñuy taxani la. di rooti. di toggee mat. boobu jamono souffrance la. non du souffrance la. souffrance la. billaay souffrance la. billaay c'est de la souffrance. ñi dañ ko doon def ñoo ko doon def ak contentement bu nu yekkee añ ba taaj ko. mbëggeel bi ñuy wax moo des léegi mbëggeel bi moo 100% watul quoi moo sincère mais mbëggeelu sincère boobu noonu ci mun nañ ne mag yi ñu tombel puisque loolu mooy débat bi aussi ci ñoom lañ ko gisee yéen seen dara sincère bu ngeen demee bay aborder jigéen dañ cee génnee mag ñi mais moom kii moo cité benn affaire bu am solo dane royatuñu mag ñi xale mag yi ñu tombel sax mag yi ñu tombel nag ñi fi doon ay royukaay dañ leen di lim dañu waxante dëgg parce que góor ñi buñ demee bay éviter les cas sociaux comme ni ñu tuddee ñun jigéen ñi liggéeyul ñu jàppul ci dara kon foofu nga war a xam ne nag oustaz moom c'est fini. yéen yaa ne affaire muñ ay jamono la woon. mais yow boo waxee loolu kay moo tax góor ñi est-ce que ñoom it duñu xool. ni tamit si nga muñ amatul. te ngaa bañ a wut sans cas. waaw léegi puisque moo tax ma bëggoon man. jigéen ñi demee ba léegi tamit di xool intérêt rek. est-ce que ñun tamit duñu xool suñu intérêt. merci beaucoup moo tax ma ne est-ce que du ngeen dellu si. tey fi jigéen tolloon ngeen toogaat fa. ku bëgg jabar minimum boo yorul 3 millions tey par exemple. boo yorul 3 millions. tuuti na quand même si jamono ji daa cher. gis nga tout est cher maintenant. man de si plateau laa nekk du ma sectoriser man de takk naa jabar. te franchement coûté wu ma lool moo tax maa ngi gërëm sama soxna si di ko sant. waaw léegi looloo jafe nag man kon xam man naruma am man mi tàmbale woon. man de kii ma tombé dëgg na yàlla teguma chargeur dëgg na yàlla. maa ngi koy nuyu de passage. teguma chargeur. jigéen bu la laajul dara elle mérite tout. waaw leer j'espère que tu lui donnes tout. jigéen day xam lu jëkkëram mën ak lu mu mënul maanaam nga méngale say bëgg-bëgg ak sa poosu jëkkër fu mu toll. mais bu fekkee da ngaa bëgg a yóotu tey faatoo ngi takk ay or ak yu mel noonu. solo yére boo xam ne mbëggeel dafa des ki nga bëgg da nga koy yërëm. man moom ku ma mënul génnee sama kër papa yóbbu ma fu ko gën moom ci ma les là-bas. loo ci gis duñ gudd fan 50 ans góor ñëpp dee kër boo dem. non xoolal responsabilité bi sax ci ñaar ñëpp la ki nga bëgg da nga koy yërëm yow ku jigéen ki. paa bi dee na bu yàgg. boo ko bëggee di nga ko yërëm di nga ko muñal. góor ñi aussi nañ leen di wax dëgg li ñu mën. nañ ko teg nit ki da nga koy xamal li nga mën. nga koy def mooy comme rejoindre sànq fen baaxul. ak lu mu mën demee lii laa mën su mënee toog muñ ko. mu toog taaru soxna yee ñuy jàpp su mënul nag nga xam ne que voilà bëggu la mu dem. xam nga d'accord xam nga foofu garaawul gis nga tey yeneen bi wax na ne nit sax bu waxee jabaram lu dul dëgg kenn du ko bindal bàkkaar. bon parce que Seydina Muhammad moo ko wax. yeneen bi neen foofu dara new fa. parce que li tax mooy dafa xam ni jigéen góor léeg-léeg day am li ñu naan faiblesse ci jigéen. waaw day am seytaane. waaw sa jabar mën na ñëw. sàkku ci yow loo xam ni. bilaay dëgg la. mën na ñëw sàkku ci yow loo xam ni wala bi mu la koy laaj mel na melokaan woo xam ni. sa jabar ñi ma wax déedéet. sa jabar kazaalika. sa jabar. même ba ki ngay labat. même ki ngay bëgg. oustaz loo xam ne ki ngay labat moom wax ko dëgg nag. xam nga lu tax xam nga lu tax. loolu mooy indi divorce yu bëri yi. non non Fatou gis nga fi mu la fekk Fatou. dama lay wax. gis nga Fatou li ma wax. yonent bi moo ko wax moo ne. góor su fenee jigéen ju mu nekkal. kenn du ko bindal bàkkaar. fa bokk ci ñett yi ñu doon wax sànq. mooy ku fen ci xare. ba lislaam gañe kenn du la bindal bàkkaar. ku fen ba ñaari nit. nga wax ba ñu rafetoo. kenn du la bindal bàkkaar. kazaalika ku nekk jigéen. nga bañ ngeen tàqali ko. mu demandé la dara nga fen ca sax. yéen tamit kenn du la. ne ko ci benn lay yem par exemple. merci beaucoup. te leer na yow fas ngaa yéene am ñaar ba ñett. merci beaucoup. na nga ko waxee ni am na koo ko wax. gis nga loolu dara newu ca. dara newu ca xoolal. benn moom xalaat ma ca ci benn ngay yem nga ne ko waaw. c'est que dafa am yéen xam ne yàlla xam yooyu mais yàlla dafa xam ni. c'est que day bañ coow am ci diggante sëy yàlla bëggul coow. mais peut-être bi nga naan nit ci yow rek laay yem sa volonté bi loolu la woon. waaw mais tamit da ngay daw ba ci yàgg. après nag situation yi ñoo changé àdduna dox. xale yi bees la kenn xamul aussi suba. cheveux yi macha allah maquillage yeeg yooyu noonu. affaire yi booy avancé
leneen mën na soppeeku mënu cee mucc. loolu soppeeku nag bu soppe ko yàlla ne boo soppee mais yooyu mooy yëngal dëkk moo tax gis nga dëkk bi yëngatu waaw mais lépp rek si mag yi ñu tombel la oustaz tu sais pourquoi bu dee dañuy campé waat li nga xamante ne moom mooy Penda comme ni mu ko waxee ndaw ñi ak mag yi ñu tomb ay mag yu mag ñi dañoo baax man génnee naa leen sax non mag dama ne xale yi seen royukaay xale yi la ñuy roy man mag ñi dama leen seppi mag ñi dañoo baax man awma lu may wax ci mag ñi dañoo baax kon mag yi ñu tombel dañoo baax dañoo baax. mag yi ñu tombel mag yi ñu tombel man sama gis-gisu tey ñi ci ëpp dañoo baax mag yi ñu tombel du ma wax sax waxu âge ak yooyu comme ni ko oustaz waxee dama naan mag yi ñu tombel mooy nit bu mûr bu xam àddina bu ñu tombel ban façon nit la te man ni ma gisee xale tey yi nii c'est pas les Kéba Mbaye leur exemple au jour d'aujourd'hui c'est plus le keneen ak keneen xëy na seen tarixa yi gëm nañ am nañ seen exemple yooyu mais li ci ëpp tey ji seeni référence influenceur lay doon ñay nekk ci réseaux sociaux yi lay doon football kat beeg star ba gis naa ko dawal na oto bi def na so loolu laa bëgg loolu la jaay Sénégalais ak roy bokkul. illusion la ñuy jaay Sénégalais mën nga bëgg kii. donc il faut roy ke. voilà Sénégalais image lay jugé li mu gis rek lay jugé. image lañ ñu jaay. mooy projet sànq li nga wax dañuy yar rek parce que même ñi ngay idolâtrer nii di topp est-ce que vraiment li ngay gis ci ñoom loolu am. c'est ça effectivement. tey da ngay zappé xool benn xalifa 20h kii choco wala kii nga ne xalifa moom li muy wane loolu macha allah mais pour dellu si waat rek ci wax ji lépp man ba tey damaa jàpp ne bu weesoo diine l'islam bi nga xam ne ñun régler problème bi yëpp base yi mooy jigéen bu baaxee wala mu yàqu ci loolu la ñuy amee final la ñuy amee résultat te fi jamono yi fi mu toll nag dañ doon wax naan nu jigéen suñu réew bi du baax très bien li fi gën a soxla amoo ci espoir fii li gën a soxla amoo ci espoir jigéen ñu baax lañ am titre d'exemple dañu wax jigéen ñu baax lañu mais ak ñoo baax bi dindi ko dañu wax jigéen ñu baax lañu jigéen ñi da nga naan jigéen ñu baax lañu bu wax ak ñoo baax ah non ak ñoo baax oustaz jigéen ñu baax non dañoo baax oustaz dañoo am baax nañ ñu baax moom mais da ñu bëri mais da dama lay wax suñu réew mi 99% su fekkee dañuy xaar pour jigéen ñi rek la ko du gaaw rek law de parce que problème yëpp ci jigéen la jógee dina compliqué de muy ci ñàkk a maandu gi ci jigéen la jóge ci xam nga tey boo xoolee actualité bi amoon li passé nga gis nit ku mën a jël bakkanu doomu aadama donte góor a ko def mais lan moo ko yóbbee jigéen mu ngoog mooy teg nañ ko ci ku war a ngénte loo xam ne mënuloo ko maanaam sa liggéey bi ngay liggéey mënulaa may lu mel noonu xam nga yaa ngi ma wax léegi 3 millions man mii tey nekk ab journaliste yor ab salaire di ci dundal samay doom di jox samay waajur nga bëgg maa dajaleloo 3 millions te ma doon góor war a am soxna. non mais xalaatam mooy jéggiloo nga mën a yow xale war naa mën a gis bëgg la def ci yow sax. dada ñii am na na ci yow def si yow bu subaa lañ jëm parce que lambuloo nay seen bopp. dëgg la dañ koy non jëkkër moom yomb na ci jamono ji ñu nekk nag xanaa bu baax bi waaye pour jëkkër moom ça court les rues. arrêté leen waaw. moo tax divorce yi yomb tamit. ça court les rues. lu yomb de moom day yomb. lu yomb moom day yomb rek. ok des deux côtés day yomb tamit. c'est des deux côtés. la ci topp yomb rek. ne ko c'est des deux côtés. yàlla na dimbalu yéen daal ba delloo si seeni xel. amiin parce que nag am na loo xam ni xel moo koy defar. te dañoo toll ci jamono moom ñun ñëpp dañoo jël. alal defe nii jiital ko mooy régler problème yi régler wul problème yi de billaay walaay bu ngeen xoolee fi toll ñi gën a doyee di ci àdduna sax tey moo ñuy ëpp xaalis tey bu ñu seetloo sax tey am na ñoo xam ne ku leen tudd nga accam waaye ma ñooñu waay te xam nga ne yow la ñu yor ci bien yoroo ko kon est-ce que moom bien est-ce que mooy régler état d'esprit est-ce que loolooy régler problème état d'esprit la maanaam li waykat wax ne 100 francs noos 1000 francs noos li nga am boo ko doylooyee milliardaire bi gënu laa neex dund dafay xëy ndékki loolu rek wul problème bi añ mu reer nga mais sa bët bi boo ko teggeewul ci kii bi da ngay sonn daal foofu laa leen bëgg dimbali loolu tey day teggi suñu bët yi ci yenn yi voilà looloo topp nag ndaw ñi c'est trop moo topp ndaw ñi ñu topp ci di daw duñ ba mës a am topp ci di daw nag mu andil ñu lu ne tey xoolal xale yi ci lu ne la ñuy dugg lu ne la ñuy dugg pour defe ni nañ de loo tàbbi pour am xaalis rek amal ñu defe ni noo alal noo ko amee baax na te billaay maa ngi leen di wax ni Fatou yëngu leen ni nit sax
bokk na ci li ñuy chartal ci charia wax ni pour mu am wërsëg nangu ni wërsëg wii yàllaa ko jox dafa bokk ci li fuqaaw yi day wax dañuy wax ni wërsëg lay doon boo xam ne doo ci rey sa bopp mooy kenn du rey boppam pour am xaalis dafa bokk waaw naturellement maanaam charia daf ne nit bu nangoo ni wërsëg bii yàlla moom ko jox dafa ca bokk wërsëg bi nga xam ne reyoo sa bopp te ñun nag léegi am wërsëg jaral nañu shirk nga xam ne mooy bakkaar bi yàlla du baale bokkaale non boobu doo am wërsëg c'est-à-dire wut alal lay doon mais nit ku nekk tey waaw mais jii ñun est-ce que kon dañuy wut rek kon fi réew mi toll réew mu wut la waaw dañuy wut jamono boobu lañ tombel parce que boo amulee tu compte pas boo amulee tu compte pas boo yorul ci ko nit par ñi tu compte pas day wax nit da nga war a compter pour sa bopp ba pare waaw ci nit ñi nga amul ci nit ñi waaw ci nit ñi waaw d'accord mais Fatou est-ce que tamit nag boo amee ci nit ñi te amoo ci yàlla est-ce que tamit am na lu muy compter ci est-ce que ñun ñoo yar ci xool tout le temps ci yàlla waaw moo tax ma wax la nag dañoo war nag yaru suñu bopp nag ci yàlla même buñ ci kenn yaru nag Fatou parce que ñu ay jullit lañ dañoo judd xam nga lu baax mag lu bon xam ni jullit lañu ñu yar ñu ci diine mais est-ce que ñu nit waru ñoo toog léeg-léeg nag bu ñu gisul tamit papa ju wax ak man gisuma yaay ju wax ak man mais nag yaroon nañ ma waxoon nañ ma kuy yàlla xamoon naa luy diine mais ma nit du ma taxaw ma nit nag bañ a xool ñi gëmul lii tamit ma xool ci liñ ma yar Fatou ñu ñëpp yar nañ ñu ci diine lu leer damay xool après lii résultat bi mu may jural sama diggante ak sama bopp oustaz gis nga pour dëggal lii maanaam comme doon nay ay mag ba pare léegi ku jànguloon alxuraan ba nga nekkee xale sax man de gis naa Nord Foire ñoo xam ne ay retraité ñoo delluwaat daara dëgg la di jàng baax seen numéro maanaam jàngaat ba mun a tiir kaamin di lii bon ku bëgg a baax boo bëggee safaan bi it mun nga jaa dem mais ñun ñoo tànn àdduna li ma wax léegi ne boo fi guddee fan 70 ans ñi koy yegg léegi bëriwul billahi wallahi jarul bon 60 ans ngay dund 65 ans bu fekkee nag sa àdduna boobu moo la jaral yow après éternité ndax jaxannama nga jëm safara nga jëm wala àjjana àjjana it kenn ubbeeku ko waaye métti dina am ñu dem safara am ñu dem àjjana yàlla ñëpp dem àjjana léegi nag ku nekk ci sa dund ngay tànnee yow fa nga jëm ñëpp àjjana lañ jëm bu la mbiru àdduna jarale àjjana lañ bëgg a dem ñëpp àjjana lañ bëgg a dem ok wax da nga ñëpp àjjana lañ mais yàlla moom safaraam si waaye mais gis nga faal ba pare di ko fayal ku bëgg a dem àjjana nag yaay jaar ci yoon bi waaw daa koy liggéey yàlla dafa tracé ñaari yoon ne yoon wi àjjana la jëm bii safara la jëm mais Fatou nag nit du tegu ci yoonu safara tan àjjana laa jëm dëgg mun nga jàdd mun nga waaw moo tax may ñaan yàlla na ñëpp dévié wu te am na ñoo xam ci loolu lañ nekk léegi liggéey mooy faral di wax looloo tax ñu def waxtaan askan wi li may faral di wax ne boo xoolee ci sa bopp rek jaar ci yoon bu la yàlla ne woon attel sa bopp ci sa comportement war ngaa mën a rus yow xool ndax yow di nga xool yàlla mu xool la nga bàyyi fi safara di dem non mais attends àjjana ngay tànn da nga ko naan mu jéggal la parce que ñun ñëpp ay nit lañu on est matuñu jéggal ko mu jéggal ñu dem àjjana lañ jëm mais li am mooy maanaam safara moom il faut mu am ñu fa dem ndax après dañuy baal ñu doog a dem àjjana ak yu mais foog moom ñu fa dem film bi daal waaw waaw bu ñu tegee ba pare ñu baal fii nii ci kaw suuf sax yàlla permettre ñu baal ko taamanu ne rek yàlla ko wax ne bu ngeen dekkee ñëw kenn ko de naa teg sa film àdduna yëpp ànd seetaan mais am na yu bëri yum ñu tegal ci àddina aussi yuy effacer ay film yoo xam ne ay njumte la waaye li ëpp lim ne du ko baale daf ne ku ko yóbbaale àllaaxira du la ko baal moom lañ ëpp ci li ñuy lan la suñu borom wax ci bokkaale suturaal nit waaw xam nga yàlla nga am moom sutura yàlla maanaam ku suturaal doomu aadama yàlla sutura bi la nee na nag ku xawi sutura nit nee na boo ñëwee woon xiyam ma xawi sa sutura moo tax nañu gën a góorgóorlu ci loolu lépp nag Fatou day dellu ci mbaax bi mooy ku gëm yàlla ngay baax te ku baax te am na lu bëri loolu donc léegi nag xaaw ni sutura nit ñun moom la ñuy conclure ci secteur bi ñu nekk maanaam da ngay toog di nettali mbir moo xam ne ki lay seetaan danaan kii bi lii di am mu ngi toog alors que yow sax ku la nettali mais dañ am fierté léegi mooy def grandeur ngay jaay xam-xam mu nga di wax ci nit dañ dem ba dañ doo xam ne dara méchanceté bu gratuite loolu daal méchanceté bu gratuite maa yaa ngi jéem a xool lu bon nan laa koy teel a njëkkante gaa yi njëkkante gaa yi pour gaaw a joxe xol yi dañu war a njëkk nga xool waaw moo tax raxas xol li ma wax sànq rek diine yéenante jàmm yéenante lu baax quoi suñu biir ngëm-ngëm faaw delluwaat am ba pare gëm naa ni dinañ ci waxaat wax bu dul jeex mais en attendant rek nañ ci jéem a njëriñoo li baax ñu jéem ko téye li ci bon nit ñu jéem ko seppi tegee ne gën a gëstu mbir yi daal mënul ñàkk en tout cas merci beaucoup ci seen participation ci émission bi temps bi jeex na ma bàyyi leen ngeen tàggatoo
Penda di la remercier di kontaan aussi ci ni nga ma invité ci plateau bi di la xamal ne am naa ci jàngat c'est ma première fois nag ma toog ci ay plateau mais jëlee naa ci lu bëri et puis affaire bi tamit dafa mujj riche ndax ci éducation lañ doon wax ñu mujj ba dugg ci soxna jabar donc pour wane rek ne base bi yëpp aussi tamit éducation la di tàggu téléspectateurs yi di ñaanal Sénégal jàmm am fi parce que jàmm am fi mooy suñu njëriñ ñun ñëpp su jàmm amul ñun ñëpp kenn du ci jëriñoo xam nga yàlla nit yi xoolaat seen xeet yi dellu à la raison xam ne ñun ñëpp a bokk bi ñuy juddu ba léegi dañuy dégg Sénégal ñëpp a bokk joolaa beeg séeréer beeg catholique beeg julit bi ñun bokk di ñaan yàlla def fi jàmm te di kontaan aussi ci kii bi merci Penda. merci Doudou Fatou. d'accord merci Penda juste fàttali leen rek dimanche donc ñaari fan moo ci des si tu vois moom mooy la fête des mères Khalifa nee na ñu ñooy la base de tout et que ñu ñoo yàq mais ñu ñoo mën a defaraat aussi en tant que mère di si profito di souhaiter waale à toutes les mamans du monde entier plus particulièrement du Sénégal donc bonne fête des mères aussi di wax rek la société peut-être liñ ñu mooñaale la mais bon oustaz gi fii oustaz Taha je vois que am nga beneen oustaz bu bees Khalifa donc dina jàpp comme ni ñuy wax dina jàpp ci combat bi voilà pour aider en tout cas la population sénégalaise à ce que ñu retrouver waat li nga xamante ne moo nekkoon suñu fierté muy valeurs yi nga xamante ne suñu ay maam ci la ñu yar suñu yaay aussi di def seen kéemtalaay kàttan pour ñu yar ñu ci ñun tamit ñuy def lu ñu mën pour yàcc suñuy doom est-ce que tu comprends am na benn mag bu naan suñu génération bi moom yërëmu leen mais maanaam ñu ñuy jur ñu nekk di jur ñi ñooñu la yërëm ak génération future bi di ñëw donc comme niñ ko waxee rek di am yaakaar ni nag jigéen yi dinañ relever wu waat pour vraiment liggéey pour retrouver ces valeurs là amaat mbégte partager waat ak yéen ñëpp plateau bi donte ne tu m'as amené ils sont contre moi mais bon voilà loolu mooy riche le débat bi oustaz Taha Penda vendredi prochain inchallah bon week-end Khalifa macha allah man xam naa comme tey moom toogu journaliste tàggatoo yi may faral di gis ci télé yi souvent lay def rendez-vous demain waaw mu nga rendez-vous demain mooy non damay gërëmaate xam man dama nekk sous tutorat noonu lañ ko waxee soxna sa nekk kër ga Awa Diouf nga xam ne mooy jox ndékki yeeg añ yeeg voilà macha allah jus yeeg keek yeeg yu mel noonu vraiment di ko jaajëfal donc borom këram Abdourahmane Ndiaye ni ma ko waxee laa koy defee comme kenn solalu ma baal ma gërëm ñi nga xam ne daal ñoom ñoo yor wàllu biir beeg dëkkuwaay baak yu mel noonu te xam nga sa mag moom nga dund ba am at yi ma am nii dëkk ak moom mu yor man suñu kër du ma jënd sax café mu yor la léeg-léeg nit ki au delà de mu nekk sa référence ñun par exemple ci loolu la ñu yar man tey su ma doon takki jabar tey du ma ko yëgal sama pap moom laa koy wax jeex na maanaam kilifteef gi lim la wax moom nga def amul réfléchir amul xalaat te bon kooku bu la mooy garab bu la sutee dalay may bu la mëtee kilifte fa pare dafa am beneen wàll woo xam ne daf la fay mët te ñaar yooyu lañu mëtalee ci chance bi du man kese mais c'est toute la progéniture kon yooyu mooy exemple loo xam ne moom lañu war di roy lu baax nga roy ci pour yow bu subaa nga mën ko defal say jarbaat wala ñeneen lu am solo la di rafetlu émission bi c'était la première fois mais gëm naa ne dinaa ñëwaat xam wala ñu changer ma ñëw waxtaan nga dem 20h fii laa lay teg di yow bi du ñàkk merci beaucoup Khalifa oustaz balaa ma lay bàyyi ngay teg rek xanaa di remercier waat encore une fois téléspectateurs yi doon seetaan émission waxtaan ak askan bi ñu leen joxaat rendez-vous semaine prochaine incha allah ñu bëgg laal nag ci yaay ji ndax jigéen mooy socle de la société par contre man nag j'ai deux kii ñu ngi naan 28 mais comme c'est week-end Pentecôte su ma juumulee ñu ngi naan est-ce que duñ ko célébrer le 4 juin la fête des mères dañ koy décaler ouais je pense que c'est décalé c'est ce que j'ai lu wóoru manat mais bon quoi qu'il en soit on en parlera la semaine prochaine Inch'Allah et puis retrouver l'intégralité des programmes de cette chaîne Sunu Label TV fàttewuma oustaz takkusaan bi le grand rendez-vous le 3 juin bu ko kenn raté Inch'Allah jox nañ leen rendez-vous Thiès bu ko kenn tardé loolu moom benn loolu suñu xew la macha allah suñu xew la suñu kii la suñu label moom suñu label la ko ñoo ko moom daal waaw ñoo ko moom ñoom waaw non ñoom bu kenn manqué fans ji surtout yi ñoom ñëpp ñu ngi waajal incha allah rabbi
ñu ngi leen di xaar Thiès kaay ñëpp ànd ñu bokk bége Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla borom baax la yàlla na defal ñu tawfiix ba nu fekke ko waaye gërëm ñëpp rek sant ñëpp bégaat bu baax ci ñi ñu bokkaloon plateau bi ci waxtaan ni mu amee njëriñ parce que loolu rek lañu soxla nag ndax ni ma koy waxee maa ngi koy wax Penda lu bari dama naan ko ay kilifa dañuy seetaan waxtaan ak askan wi moo tax tout le temps ñun ñi fiy nekk kenn ku ne na nga xam ni maanaam li may wax ay kilifa ñoo koy suivre buñ koy suivre it dañ ciy segg la ca jaaduwul la ñu woote ne nangam ak nangam bu leen koy wax bu leen koy def da leen def nangam kon loolu day tax léeg-léeg bu ma toogee ci plateau bi mu mel nii damay am mbégte macha allah rek ñu xam ni am na jeexital bu am solo daal ñu ngi leen di bëgg bu baax Khalifa Ndiaye tabarfakalla ak say ay njaayeen nag tey ñoo fees jotaay bi de loolu ñooy Sénégal nii ñooy Sénégal waaw mais yal na yàlla dimbali leen loolu suturé bu baax part la société macha allah ni ma koy waxee mënul waaw moom moo yor wàllu pertibé bi maanaam bu ñu demee ba tegu ci yoon wi rek mënuñu du nii la waaye li ma koy waxee ne naa ko mën a fi ñàkk waaw boo ñëw rek day wéet yal na yàlla jàppale ko kàttanal ko baax a baax yàlla def ci kër gi jàmm dolli fi sutura yi yaatu ñaanal sunu directeur rek yal na yàlla taxawu ko ba mission bi muy dox yàlla may ko ci ndam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam personnel bi yëpp yàlla jàppale leen ñu ñaan sunu borom yàlla may nu fekkee aljuma bii di ñëw incha allahu rabbi ni ñu ko waxee woy jur yi ñoo ko moom ñoom ñooy lépp waaw ñoom ñooy lépp ñu ñaan sunu borom seen feet gi yàlla nañ ci jaare ba lépp lu ñu doon dagaan ci seen i njaboot yàlla may leen ko parce que woy jur moom njaboot gu baax rek lay wër waaw kon nag te xam naa looloy seen ñaan looloy seen dagaan kon liñ ciy dagaan yëpp yàlla na yàlla defal leen ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi àjjuma lay doonaat incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh